jërë ngeen jëppati ci ànd bi ak Walf TV la voix des sans voix dal leen ak jàmm ci seen émission diine ak jamono tey li ñu tànn di waxtaanee jamono di dox ba yegg ci foo dem ci Sénégal tey moo la ñu waxtaanee te kenn du tudd diine te tuddoo ko muy daara yi nga xam ne moom moo nekk ci Sénégal li ko waral mooy coow lu rëy loolu nga xam ne moo amee foofule ca Njaañ ca département bu Louga kenn ci sëriñ daara la fay yoon teg loxo ndax nee nañ nam doon defee ak xale yi nga xam ne moom lañ ko dénk ngir mu war leen a jàngal yoon nanguwu ko ci réewum Sénégal coow li nag bari na mu mel ne dafa dem ba xar Sénégal ñaar ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom ci daara lañ yaroo fa lañ jàngee xam la fa am yëpp jàpp ne loolu pratique la boo xam ne yàgg na ci moo koy saafara ëllëgu daara ci réewum Sénégal ndax dafa am ñoo xam ne dañuy jóg ngir di songu daara mbokk yi lii lañ nar a waxtaane tey ci seen émission diine ak jamono ñu am mbégte lool di ci ànd ak ñoo xam ne dañ koo xam ndax dañ caa jaar ba pare di ci liggéey maanaam di ay maître coranique wala ñu bokk ci kuréel yu ñu mel bokk na ci tey ci suñu ay gan Serigne Moustapha Sylla moom mooy ki ñu taftal ci directeur général direction nationale de la protection et de la promotion de l'enfance sëñ bi maa ngi lay nuyu te di la di nuyu ñi nekk ci taabal ñi nekk ci taabal ji bokk na ci Serigne El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi moom jàngalekatu alxuraan la yor daara foofu lee ca Touba waaye tamit mi ngi bokk ci kuréel gii ñu tuddee Ligue des écoles di ko nuyu bu baax moom it jërëjëf Ndiaye di ko nuyu bu baax docteur Serigne Khadim Mbacké chercheur moom miin ngeen ko ndaxte sénégalais yu bari xàmme nañ ko bu wax yu mel ni amee mu yëkkati ci kàddoom ngir dalal sëñ bi maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. maa ngi lay fay Moustapha di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bi. nga xam ne fa la coow la xewe moom sax doom la ci imaamu Njaañ boobule sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. maa ngi lay fay Moustapha sant bu baax suñu taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci liggéey bi. jërë nga jëf alors ci yow sax la ñuy dooree suñu waxtaan ndaxte li ñu bëgg mooy mu leer ci bopp ñëpp li xew Njaañ su ko defee waxtaan wi am nuñ ko laytaayee doog a mën a dugg ci biir di fàttali tamit ne ci biir waxtaan wi léegi ay yoon am na lu bari loo xam ne dina ko ci leeral waaye suñu bëggoon a xamaat mbirum oustaz Cheikhouna Gueye ñu koy woowee Khadim Gueye lan moo waral coow li ak fan la jóge bu baax si Moustapha di bëgg loolu ci invitation bi nga ñu invité fii ci plateau bi di ci bëgg loolu di leen ñaanal ci liggéey bi suñu borom jëmale ko ca kanam di nuyu sëñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi di ko siyaare bu baax a baax a baax di ko ñaanal liggéey bi suñu borom barkeel ko di nuyu bu baax a baax a baax itam muy mbirum Njaañ ak daara ji mu mel ne laaj bu am solo la ndax tolluwaay la boo xam ne yaakaar naa ne ñëpp gi ci wax kenn ku ci nekk rek foo dem ci réew mi rek ci loolu la ñuy waxtaan waaye invité gi ngeen ñu fi invité ngir ñu ñëw leeral ci ay leeral yoo xam ne en tant que ñun doomu Njaañ ñun ñu xam li nga xam ne maanaam moo fa xew ca dëgg-dëgg Serigne Khadim Gueye yàlla daa def mu bokk ci famille bi maam Ndiaga Fatim Diagne mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bi waaw moom ci la bokk yàlla dogal bi mu demee ba toll ci jàng Serigne Moustapha Gueye mi nga xam ne moo nekk ci njaarim ku ne dégg na ko ci wàllu alquran ni mu ci yëngu ci wàllu dara fa la yaru fa la jànge alquran ba yàlla dogal mu mokkal ko bind ko bari na histoire yoo xam ne itam am na ci ndax daara kaamil bi nga xam ne moo nekk ci njaarim bokk na ci ñi sëñ bi wóolu woon ba di ko ca yabal mu bokkoon ci ndaw yi mu tànnoon ba moom Serigne Khadim Gueye mi bi nga xamee ne yàlla dogal na mu war faa jóge fekk na mu bind fa ay kaamil yu bare ba fi may wax ak yow nii ay kaamil mi ngi toll ci juróom-ñett
waaw juróom-ñetteel bi sax ak gut ba mu fa jógee yàlla dogal mu ñëw Njaañ lu jiitu muy ñëw Njaañ it sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne moo ko jàngal jóg na bis dem di siyaare ji sëñ Mourtada Cheikh Mahamadou Mourtada ibnu Xaadim Rasul bi mu jógee dem di ko siyaare ji yóbbaale ay kaamil bokk na ca kaamilu sëñ Xaadim Guèye bi mu ubbee kaamil ba xool ko laaj ko ne ko ana ko bind lii mu ne ko sëriñ Xaadim Guèye kii de sama donga la woon mu ne ko kii de boo demee na nga fexe ba mu ñëw wuy si ma fekk si ma fi dama koo soxla ci Xaadim Guèye boobu fekk mi ngi Touba doon def commerce bi mu wuysee sëñ Mourtada ak woyefam ga am na ndaw lu ñëw sax ba ne ana sëñ Xaadim Guèye ñu ne ko mi ngi nii mu ne waxuma kii ngir bu mu woyof mi mu soloon moom naka jekk moom day nekk di woyof loolu la ko ñëpp xamee yàlla dogal bi mu gisee ak sëñ bi sëñ Mourtada ne ko ñun de dañoo baaxoo ku defal yàlla lu toll nii ñu yëkkati loo xam ne maanaam lu lay neexale la ak lu lay sargale jox la ko keroog defar na ay teraanga yu bare yoo xam ne da koo dugal fi barab terale ko ngir kaamil bi rafet gi mu rafet ak mucc gi mucc ci ayib yàlla dogal nag mu ne ko nag mooy nga ne ci dara lii nga xam ne moom kaamil bi yow mi ko bind waroon nekkaat def leneen lu dul ne ci dara di yëngu ci dara yàlla dogal mu ñëwaat Njaañ bi mu ñëwee Njaañ daara yi Sëriñ Njaga Jaañ yi nga xam ne mooy imam way juróom wu jigéen ak sëñ Njaga ñoo bokk bay nga xam ne nekk na ca daara ji dafa jàngale ba mokk loolu fa ay nit ñu bare ku ne xam na ne bu mu fa jógee ci la ber daara yi boppam ci biir dëkk bi mooy daara ji mu yor nii bokkut ak ji ji nii bi mu demee ba xat ci la doog a dem fii ci bitib dëkk bi tuuti ànd ak dongo yi dem ca bitib dëkk bi tuuti kon daara ji mu yor nekkul ci biir Njaañ ci bitib dëkk bi la nekk tuuti mu ne su ko génn ci biir Njaañ ndax boo demee saa yoo nekk biir Njaañ bay génn dëkk bi da ngay seen daara ji waaw daara ji fi may wax ak yow courant jóge na fa boo xam ne dañ ko defal fi sabilillah waaw jóge def ay poto ba àgg ca daara ja leer nañ ñi man gis naa ñu ne benn waay moo ne rek moo fa ñëw ne ko loo soxla mu ne courant mu def ko waaw kuy liggéeyal yàlla yu mel ne lay faral dikkal moom sax loolu bettoon na ko waaye nag bett ko ndax alquran mooy lépp boo ci nekkee lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg suñu borom dala koy jàpp na la yombalal ko looloo tax bi yëf yi di ñëw moom foog ko woon sax ci ni mu ko dikkee ni yombala comme ni nga ko waxee waaye mu ne ca daara ji di jàngale wax dëgg yàlla bi mu ko sanceeg léegi mën naa ne la 2000 daaw rek la kon daara ji matu yàggul daara ji yàggut yaakaar naa ci ñaari at rek lay toll bi mu jógee ci këram gi daara ju ndaw ji bi mu ci jógee dem ca ju mag ja ci ñaari at rek lay toll waaye teewut ndox dafa jële ndox ca biir dëkk ba ci teewa bu gudd ay kilomètres indi ko ci daara ji est-ce que xam nga à peu près ñaata taalibe ñoo fa nekk ci daara ji à peu près daara ji lu mat 3 téeméeri taalibe nekk na fa 3 téeméer waaw moom fi mu toll nii jàngal ci liñ jot a wàññi rek jàngale gun na fukki dong ak ñeent yoo xam ne ñi ngi yor daara tey di jàngale waxuma nag ñim jàngal ñu mokkal te jàngalewun te loolu à peu près rek la waaw nga xam ne nit la koo xam ne lu baax rek moo ko ñor léegi nga leeral ñu li dal xale yooyu ba tax coow li bari fan la jógee li dal xale yi ci jéng la jéng waaw pour ñi dëkk Dakar xamuñu luy jéng mooy yeew ay tànk déedéet jéng mooy mën nañ ne mooy yeew ay tànk waaye xam nga niñ koy jàppe di ko interpréter noonu rawatina lu mel ne journaliste yi niñ koy waxee nga ne dañ leen a seene wut ay parce que ñoom ñu enchaîné la ñuy wax waaw xam nga loolu ñoom niñ ko jàppe ak ni ko sëñ daara yi jàppe bokkuñu d'accord parce que nekkul amul benn conséquence bu ci nekk man waaw ndax du gaañ kenn gis mosuñoo dégg fenn koo xam ne dañ koo jéng ba mu faatu d'accord mosu am histoire bi mi ngi soog am te sëñ daara yi amuñu benn l'impression que maanaam jéng dañ koy tere d'accord léegi lan moo indi jéng bi dem ba li tubaab di wax nekk sur la place publique maanaam man mi ne Ndakaaru jot ci te sori Njaañ loolu wax dëgg yàlla waaw loolu mooy li bett ñëpp xam nga lii sax mën naa ne la ñi ko yëg ak fi mu àgg waaw ñu bari fooguñu ko woon lu ko fa yeggale waaw
li ko fa yàggale nag mooy dongo daara bi dafa newoon ci daara ji ñu jéngu ko xam nga danoon daw lu bari bi ñu ko jéngee comme ni nga ko waxee rek am na ñu bari doon comprendre yaakaar naa jéng nag ñëpp xam nañ ko dafa am ñoo xam ne nag waaw man fii ci Walfadjri bërki dem ba léegi maa ngi expliquer lan mooy jéng parce que mënuñu koo xam ñoom waaw dafa am ñoo xam ne néegum ñax boo leen ko wanee ne leen lii nit da ci fanaan duñ ko xam duñ ko comprendre am na ñoo xam ne jaral na leen ci seen rongo ñu wadd ngir jàpp ne fii doomu aadama waru fi mën a fanaan ñooñu nag xam nga dafa am nit ñi dañoo bokkut yàlla moo bind te yemalewul waaye ñii dund daara moom loolu du seen problème bënu leen jaaxal waaw loolu jaaxalu leen moo tax loolu léegi li ma waxagul mooy xale yi lu génne image yi lan moo tax mu ne ci net bi lan moo tax mu ne ci Facebook lan moo tax mu ne feneen image yi waaw yàlla daa dogal dongo bi doon daw waaw kay bi muy daw dëkk bi mu dem ci dëkk bu ñuy wax Guet Ardo Guet Ardo ak Njaañ ñu ne benn kilomètre rek moo leen waaw moo leen taxale même pas kon ay dëkkandoo lañ dëkkandoo yoo xam ne nag damay bala maa ñëw ci loolu damay leeral foofu maanaam dëkkandoo lañ yoo xam ne yu yàgg lan lu baax rek moo ne ci seen diggante Njaañ ak Guet Ardo benn ku xam Njaañ xam Guet Ardo xam ne benn lañ xëy na lii seetaan moo ci jaar moo fi jaare porox ndol ci waaye nag xam naa ne yu ci mat a lijjanti ne kilifa yi dana ko lijjanti waaye nag ay diggante la boo xam ne yàgg naa rafet bi dongo bi ñëwee ba foofu am ko filmé xam naa ci ni ñu waxee mbir mi dem ba àgg ci mbirum gendarmerie bi mu ci àggee itam ñu photo ko envoyé ko ci Facebook yi xëy na ci wàllu média bi loolu moo tax mu àgg fu ne alors leeral bu am solo la Cheikh Yane su fekkee ne mën nañ dem ci Oumar Kayre su disponible rek nga def ma signe alors Serigne Moustapha Sylla li maa ngi feddale colère gi am ak Walf mu nekk loo xam ne nii laaj bi nga laaj bu am solo la moom mi xëy na peut-être dañoo ràññantiwul mais keroog ñëw naa Njaañ waaw dem nga ba Njaañ yow dem naa ba Njaañ daara jooju ñu wax dem naa fa néeg dugg naa fa jàng dugg naa fa alhamdulilah genn dem ci biir dëkk ba waaw donc li xam ne moo am ñu ngi koy regretté maanaam ñoo xam gis nga ko te neexu la waaw mu nekk loo xam ne nii nguur gi bi mbir mi amee démb ci suba bi ñu waree xëy na dañuy dem liggéeyi la sunu ministre woo suñu directeur ñu Xobaay Diouf fekk sax maa ngi moom ni ñoo ànd di liggéey si ñu ne ñu am na lu xew Njaañ ñu ngi ko fay wax guddeeg bëccëg kon loo jàppoon bàyyi ko te dem fool ñu ngi yegg daal ci naaj wu tàng jër ndax jaar nañ Louga gisante gouverneur mu tegtal nu boole nu ak sous-préfet boole nu ak maire daanaka booy wane maire sax moonu gatandu bi ñu yeggee ñu am diir waxtaan ñu dox dem ba ca daara ja ni mu ko waxee dëgg la ndax daara ja boo koy seet dafa xaw a beddee ko tuuti ci dëkk ba mel ni aussi am na seen jëwriñ bu fa nekk ñu tudd sëñ Mor Diagne waaw moom wax dëgg yàlla moom dalal bi ñëwee déglu ko mu nettali mbir mi ni mu demee ñu saafonte ñoom àggale yóbbante suñ kilifa ministre de la femme ministre Salimata Diop Diagne war nañ ko def ñu war a ñëw dem xool naka la. est-ce que bu ngeen gisee daara di ngeen fa gis ay xale yu sonn comme ni ko ni ñu koy waxee xale yu ñu maltraité. wala franchement boo waxee wax na ngir yàlla. daara yaatu na féex na
d'accord cadre ba ñuy jànge aussi taaru na parce que boo demee ci daara ndax ñu jaar ci daara ndax ñun doomi daara la nan nekk woon nii soppeeku na alors dinañ ko yaata léegi mais dañuy dem ci Louga di fàttali ne Njaañ ci département bu Louga la nekk defe naa ci yoonu Kokki bi soriwul dara ak Kokki nga xam ne bokk na ci daara yi gën a siiw ci Sénégal fekk fa Oumar Kayre moom mooy suñu naataango bu ñu toogal foofule ca Louga mais dem nañ Njaañ dégg nga waxtaan wi lan nga ñu mën a leeralal ci li nga xam ne moo xew ci digal boobu nekk diggante Njaañ ak Guet Ardo waaw comme ni nga ko waxee Njaañ mi nga bokk ci arrondissement bu Kokki boo dem Njaañ da ngay jóge Louga da ngay dem ba Warat da ngay jàdd boo jàddee nag ci noonu ngay jëlee Njaañ li ñu mën a wax moo di li am mooy yaakaar naa xam nañ ko jarul ñu ci jëli soit mooy problème yi nga xam ne moo am ci mbirum taalibe yi nga xam ne moo taxoon ba ñu téye Cheikhouna Gueye ñu koy wax Xaadim ak yeneen 5 co-accusés yooyu. waaw waaye jamono bii may waxee yow maa ngi jigéen Njaañ sax ndax. tey da nga gont dem Njaañ. waaw tey dañu demoon Njaañ. ndax ki nga xam ne moo di xalifa bi di Seydi Amar Diagne. waaw ànd ak ay borom daara yi nga xam ne ñoo nekk Njaañ ñoo woote woon. li waraloon woote bi du lenn ak coow li nga xam ne moo jóg loola waraloon woote bi ndax ñooñu ñëpp ñoo ngi bokk ci arrondissement bu Kokki léegi nag li taxoon xalifa bi woote moo di coow li nga xam ne nee na moom la gis ci ni ñu ko médiatiser ak opinion bi ni mu ci xalaat ak également lenn ci presse bi ni ñu ko traité ba dem traité ñi nga xam ne moo di Njaañ wala boog kilifa diine ya fa nekk te yore ay daara jëm ci wàllum boddex ci noot ay nit ak affaire esclavage ñoom nag li ñu xam ne moo di certes am na ay jafe-jafe yu am moo di xale yi doon ci ñu ngi leen doon jëng parce que dañuy bañ ñu daw parce que dañuy bañ ñu bañ a jàng te lépp ñu ngi amoon ci seen ndigali waajur te ñoo xamante ni sax li am seen waajur ñoo jëndoon li nga xam ne mooy ñoo waxoon ne nañ leen jëng ngir ñu bañ a daw ndax ñu daara dafa am cosaanum loo xamante ni képp ku ko fekk wala bokk ci moomul mën nga bañ a comprendre yenn pratique yoo xamante ni ba dem di ko jaawale mais dañuy noot ay doomu aadama foofu dañuy torturer ay doomu aadama alors que c'était juste pour ñu jub waaye tamit wan leen jàngal leen yoonu li nga xam ne moo di alxuraan nee nañ sax ñoom d'accord nañ ne erreur am na te loolu sax nañ ko waxee woon keroog bi ñoo ko bàyyi ci ñëwee foofu di directeur de la protection de l'enfance ak de la promotion des droits lan wax moo di nangu mën ne njuumte mën na waaye ñu waral njuumte ñëpp mi ngi nekk ci ñàkk a xam ndax boo xoolee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi xamuñu lool li nga xam ne moo di yoon même si nangu na ne ñu ngi censé ignorer la loi mais defe nañoo xam yoon defe nañoo xam acte bi ñu si xale yi nga xam ne ñoom la ñu yor amul benn cadre juridique également boo xam ne def nañ ko ci daara yi ba nga xam ne ba jamono jii boo ko yenn saa yenn ndox di leen ci fekk ba pare également amuñu benn appui wala boog soutien jëm ci organisation ci état wala ñeneen yoo xamante ni dinañ bëgg ñu moderniser daara wala boog ñu am environnement boo xamante ni xale boo ko bëggee sanctionné mën nga koo teg rek ci benn nekk mu jàng bu lekkam jotee mu lekk bu naan jotee mu naan comme ni ñu wax également insister nañ ci comme xale yi situation bi ñu nekk ña fa dem ci daara bi gis nañ ne daara jooju nga xam ne ca la coow la amee daara bu set la benn xale ay 20 nañ ko wérale mais ñoo ko bàyyi jëf ci boppam ba mu fa ñëwee reconnaître na ne xale yi ñoo ngi ci condition yoo xamante ni mi ngi amélioré wu par rapport bi njëkk ñu daan xalaatee daara ñoo ngi lekk ñoo ngi naan te du ñu fay ndox du ñu fay courant ak seen waajur amul kenn ku ñu ci yoreel sax ak ñoom ñëpp ñoo joxe lekk bi ñoo joxe naan bi te duñ fayeeku kenn donc foofu li sëriñ bi bëggoon a insister mooy pas-pas bi nga xam ne ñoom sëriñ daara yi am nañ ko ngir jàngal xale yi malgré les difficiles conditions malgré yi nga xam ne amuñu kenn koo xamante ni leen di taxaw alors Oumar ak également jëm ci waaw Oumar mbiru Khadim Gueye bi également dafa jur benn ñagas-ñagas ci diggante waa Njaañ ak waa Guet Ardo loolu laa bëgg nga leeralal ñu ko ngir ñu mën a jàll rapidement xalaat bi mën a ñëw diggante xalifa bi li ñu wax ci turu seen Modou Diagne sax moo doon wax ndax bi ñu ko laajee jëm ci ndax dem nañu démb
bi nit ñi demee Guet Ardo bi nit ñi ñibbi Njaañ dañ ne dafa amoon ay boutiques yoo xamante ni ci ñenn ci xale yi doon manifester dañ ne woon dañ koy attaquer parce que dañuy jàpp ne coow li yëpp ñu ngi jugee ci ñenn ñoo xamante ni ñoo ngi dëkk Guet Ardo. loolu lu am la amoon na ñoo xamante ni meroon nan ne dañuy bëgg a tëj ay boutiques ndax biir Njaañ Moustapha Diop ñu ci bëri ci économie bi ci njaay mi ñoo ngi dëkk ñi ko yor ñoo ngi dëkk Guet Ardo. yore fa ay boutiques ak i cantine waaye xalifa bi ci boppam ci taxawaayam moo tere lépp moo darloo nit ñi ba nit ñi dal su fekk sax mujj ñëw sur place mais nee nañ sax am na benn ñoo xamante ni ay takku der ñëwoon nañ fa ngir lépp dal moo tax dara mujjul am. moom mu expliqué nañ ne certes coow naroon na am duñ ci wax mu woon ndax xale yi boobu mer nañ te jàpp nañ ne coow li ñu jugee fële. loolu nag moo tax tey xalifa bi dina réaffirmé waat surtout sëñ Modou Diagne ne diggante Guet Ardo ak Njaañ dara waru fee mën a xaj même si erreur am na génne na ay image yoo xamante ni nee nañu foofu ñenn ñi jàpp nañu foofu la jógee. ñoom ci dans la même veine nee nañu côté yooyu nag ki nga xam ne moo ko publié ci WhatsApp daal di daanaka bokk mooy honneur wala image yi nga xam ne mooy xale yu ndaw yooyu ñu exposé leen nee na ñoom tamit war na cee taxaw comme ni ñu taxawee ci biir Cheikhouna Gaye bi ndax dëkk Guet Ardo ñoom ñoo ngi jàngee ci lycée bu Njaañ donc te ñu bëri ñoo xamante ne ñoom nekk ci gérer économie locale bi foofu ñu ci bëri ñoo ngi dëkk Guet Ardo boobu ñoom moo tax ñoom ñu ne donc jàmm rek moo fi am lenn mer la woon te jeex na donc lépp ñëwaat na à la normale te li ñu amaat sax ci information mooy dama ñëw rencontré le sous-préfet suba xam naa du ñàkk ci loolu nañuy waxtaane dina xool la nga xam ne noonu pour dal dina am même si xaalis xaalis bi ndax nit ci bëri dañuy jàppoon ne dañoo war a dem manifester pas pour tojeg yooyu mais manifester wax seen naqar ñu dool dem côté Guet Ardo bi yooyu ci diggante Njaañ ak Guet Ardo lépp ñëwaat à la normale te nee nañu suba maire bi ak ñaari maire yi dinañ tase ak sous-préfet moo leen convoqué ñu wax également Moussa Fass rapidement Omar ci tribunal bi li xewoon tribunal démb également sëriñ bi naqarlu na ko comme ne mbir mi bi mu amee waa Njaañ rek ñoo ñëwoon keroog dañ manifester ndax nag ci gën a fu nekk tribunal li mu fay sewoon noonu saccage yooyu nee nañ rafetlu woon ko condamné nañ ko également ndax ñoom ñu leen taxoon a jóg mooy rek ñëw jàppale si xaadim jàppale si également ñeneen ñu téye mais pas pour yàq ak yooyu ndax ndigal li mooy rek nañu xaar comme que délibéré bi tam ne dinañ joxe verdict le 4 décembre ñëpp nañu xaar ànd ak dal. jërëjëf Oumar Kayre correspondant Walfadjri dans la région de Louga mu mel ne lu jaroon na leeral la ndaxte coowal Khadim Gueye boobule xëy na waa Ndakaaru yi ñu bari xamuñu ko ci waaye demoon na ba jur ñagas-ñagas ci diggante ñaari dëkk yoo xam ne ba ñu dëkkee yàgg na lool ni ko sëñ bi Diagne waxee sax muy diggante Guet Ardo ak Njaañ ba wax na ko sànq ne xale yi commencé woon nañ di manifester dañuy toji boutique ak yooyu waaye xalif bi wax na ci ba lépp dal ñu koy sant yàlla alors pour jëm ci suñu waxtaan ba léegi Serigne El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi yow da nga yor daara ba pare bokk ci kuréel goo xam ne ñu yor daara ñoo ca ne est-ce que pratique nga xam ne moom moo waral coow li maanaam xale yu ñu takki ay jéng waa Ndakaaru ne dañ leen a enchaîné yu demee noonu est-ce que loolu lu bees la wala moog daara dañoo yàgg ànd. waaw salaamaaleykum. ñu ngi leen nuyu bu baax. di nuyu ni ma ko waxee woon sànq ñu ñuy seqal plateau bi ñëpp. di rafetlu invité gi nga xam ne invité ngeen ko. invité ngeen ñu ko ñu ñëw ci turu mbooloo mi nga xam ne mooy Ligue des écoles coraniques du Sénégal xam naa bala ma tontu ci laaj boobu tuuti danaa mottali lu sëñ Sil la doon wax ci masawu na dongaye waaye masawu wut sëñ daara bi nga xam ne moom la ñu téye ca kaso ba ca bu ñu masawoo xale ya war nañoo masawu sëñ daara ba ndawul buur bu tegee foofu war na am ñetti yëg-yëg yëg-yëg bu njëkk bi mooy kersa parce que doom yi xale ya fa nekk buur la war ci ñoom
mu yar leen jàngal leen aar leen sàmm leen lu mat 2 téeméeri donga ma nga foofa kenn jël volontaire boppam jël engagement boppam la waroon buur ca ñoom mu wóotu ca buur yëgu bu buur demee ba àgg foofa fekk ku ko taxawul taxawaay bu mel noona wóotu ko ni kon doom ñii kat moo leen waroon yar moo leen waroon aar moo leen waroon sàmm moo leen waroon wutal fu ñu dëkk ci defu ko ca ma ngi koy defal yeneen ñoo xam ne dañoo tànn meneen njàngam ñaareel ba mooy ci li mu war a yëg moom buur mooy responsabilité bi ko war ca ñooña ndax dana ko def wala defu ko waaye war na ko yëg ñetteel ba mooy ak cant ak njukkal gu mu ameel ki nga xam ne moo ko wuutu woon ci doomi réewam mii yoru leen di leen taxawu boobu ba léegi ca yëgut woon ni ña nga fa dem ba li nga xam ne moom la jàpp ne jëye la lim jàpp ne jëye la laay wax ndax jëng yàgg na ci daara wala yàggu ci jëng yàgg na ci daara jëng jamono ju ne dañuy xool mbir buñ koy càmbar nañu xool lan moo ko tax a jóg jëng li ko tax a jóg du mettital xale bi ni ko journaliste yi bindee dañ leen ni ku jàpp jaam xanaa doo jaay da nga ko jàpp da nga koy toroxal mais donga bu sëñ daara bi xas jëng moom responsabilité moom yokku na bu doon benn mat na fukk tey lépp yaa ko yaroon li mu daan def bokkut ak xale bu libre bi nga xam ne tey daan defal boppam lépp léegi yow léppam yaa ko koy defal saytu ci wet yëpp coona saa buy sangu lu muy def rek yow yaa koy taxaw da ngay gën a yëg sa responsabilité ci moom par rapport ci des li ko tax mu jéng lu tax ñu jéng mooy lan mooy am lu ñu bëgg ci moom ñoo mbokk yi li tax suñu aw yaram ak roox yaram woowu ko toggalee ak roox gi yàlla ni mu diggalee jullit bi bu ko mayee xéewal gu ñuy wax doom ni mu ko diggalee mu sàmm yaram wi ba du xiif du mar du rafle ak dund mën a sell nekk ci moom dund ga nag di ñaar ki nga xam ne dafa gëm dund fii kese yaramu kese wi lay sàmm mais ki nga xam ne jàpp na ne yàlla nee na ko qu anfusakum wa ahlikum naara may la jigéen mais teg la ci nag responsabilité bu rëy responsabilité bokk na ci yonent bi sax waxoon ne ñett war na ci waajur wu nekk na ko tànnal ndey na ko tudde turu rafet na ko jàngal alxuraan karim ñett yi dafa war léegi nag jàngal ga alxuraan ak ku nekk ak fa niveau am toll ki nga xam ne dafa yëg ne moom doomam ji xalaatul yowmal xiyaamatul akbar mu koy sàggane bañ koy lakk sawara ak dunda ngi ci kanam goo xam ne bu mettee dootu neex ba mukk ku fa torox dootoo fa jagle ba mukk muy protéger wala dund googu nag gëm ne li ko ciy defal nag bokk na ci mooy mu jàng téereb yàlla bi ngëm yàlla gu sell nekk ci moom tawxiid gu sell nekk ci moom tënku ci alxuraan ak sunna nekk ci moom léegi yoon wu mu jàpp na nag bu ca jaaree xale ba loolu dana àgg ca moom mu jaar ca ku yor 2 téeméeri dong ak lu topp sëñ Xaadim Géey buñ nee jëng na ci média yi xas ko mel ni koo xam ne ci ko doon liggéeyal askan wi liggéey bu rëy noonu loolu kon dafa bokkut ak li am dëgg-dëgg kon nañ xam ne li sëñ daara biy jëng ñàkk pexe moo ko tax di jëng bu amoon menn pexe mu punire xale bi ba du génn mu def ci moom alxuraan bi du génn jëng bi lu mu ci jublu jëng téye ko xale bi maanaam xale du toog xale bi nga xam ne nanguwut a toog ci daara ji day daw saa booy génn ci daara ji li gën a néew ci lu nekk ci moom mooy ñàkk gi mu ñàkk moo ko alxuraan ji ñàkk sàcc xale yi oto yi li ko mën a gaar loolu environnement boobu ko wër nag pour protéger ko ci nag mu ak téye ko alxuraan bi nga xam ne wax fi su ma dégg baax sëñ El Hadj mooy sëñ bi li mu jàpp mooy xale yi tant que ñi ngi ci biir daara ji
daara bi maanaam soxor taxutu ju seen nga seen daara doomi xolom ji ko gën di wétli xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama lu yàlla ab dégrade la bu wékkee nee lan moo tax nga jot ci mooy dongo yi boo doon jàngal bant yeeg miir yi tax nga am ko lii tax nga am ko mooy xale yi ngay jàngal kon xale yooyu da nga leen di fonk da nga leen di bëgg da nga leen di teg fu kawe ndax ñooy tax xayri yee joojo nga jéem a ràmb ak d'accord ci xale yooyu souvent damay dégg man sax daanaka dégg ci waa kooku yi ñu ne souvent bu leen parents yi di jox xale yi ñaari groupe lañ leen di jox am na ñoo xam ne dañu jur doom ji tëwul leen mais dañu bëgg mu jàng alxuraan ñu jël ko indil leen ko am ñoo xam ne dañuy yor doom mu tëleen daara ji pour ñu redresser ko est-ce que ñaari xale yooyu ñoo bokk ñu leen di traité bu ma la ñaari xale yooyu waaye benn xale ak morom ma bokkul benn xale ak morom même seen nga ñaari xale boo leen jéngoo nit dootuñ bokk ñu leen traité bokkuñ seen vie sociale bokkuñ seen vie familiale bañ jóge bokkuñ yi reflété wu ci ñoom day parallèle day wuute yooyu nag yarkat bi dana ko du sàmmaale kon boobaa bu dee xale boo xam ne moom dafa ñëwoon doon jàng alxuraan di jàng da ngay gis koo xam ne li ci ëpp ci ñu jéng ñaari day doon xale boo xam ne sëñ bi maanaam alxuraan ji yomb na ci moom xel mi neex mu war koo mën a mokkal wàcc ba jege ko kooku nag bu dee ki nga xam ne moom dafa am prof bu ko jàngal maanaam ñun sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu suñu sëriñ jàngal ñu ne koo xam ne ko taxaw mokkal alxuraan sàggane ko ba mu ñàkk koo mokkal daan fëgg suuf si naan kaw suuf si ñu nekk lu ko jar néew fi ki nga xam ne kooku mooy sëriñam mooy profam gëmee noonu ko sëriñ Tuubaa waxee moyen bu mu mën a am ba xale bi mokkal alxuraan da koy def ndax jàpp na ne moom sàggane ko ba mu ñàkk koo mokkal amul lu ko jar ci kaw suuf d'accord alors docteur Khadim Mbacké moyen bu ñu am ngir xale bi jàng alxuraan sëriñ bi da yaakaar ne war na ko mën a def ndaxte jaral na ko est-ce que mën nañu jàpp comme ni ko ñu bari bëgg a waxee fii ci Ndakaaru ak sax damay wax Ndakaaru parce que fi lañ nekk ñun ak ci dëkk yu taax yu bari que ne jàng alxuraan ci réew mi mënul ñàkk ànd ak ñëw ay services corporels est-ce que noonu la demee jërëjëf Moustapha wala may tontu laaj bi dama lay sant ci invitation bi te itam di ñaan yàlla mbokk moomu muy sëriñ Xaadim Gueye yàlla génne ko ci natt bi nga xam ne moo ko gaar ndax ñiy jàngale alxuraan yeyoowuñu ñu jàpp leen ndax ni mu ko junjee léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi jàng alxuraan di ko jàngale ku bokk ci ñi gën ci nit ñi nag am nga feneen foo war a nekk fu may ci biiru kaso wa taala moo ko wàcce ci yonentam ci diirub 20 fukki at ak ñett mu tàmbalee ca Makkatal Mukarrama ci atum juróom-benn téeméer ak fukk ci weeru août di wàcc ba ci atum juróom-benn téeméer ak fanweeri at ak ñaar nee nañu bi weeru mai 20 fukki fan juróom-ñett ci weeru mai ci la jeex ñenn ñi ne juróom-ñeenti fan ci weeru mars ci Arafa ci la aaya ji mujj ci alquran ci seen xalaat ñoom muy al yawma akmaltu lakum diinakum moom daal mooy li nga xam daal su lépp ci la nekk loolu moo tax naka jekk jullit ñëpp dañoo fonk alxuraan te jànge ko ci seen yonent waaye dafa mel ni africain yi ñoom dañoo bokk ci ñi ko gën a bëgg moo tax boo seetee sax ni ñu xëre ci mokkal ko dafa mel ni yeneen xeet yi ci des xërewuñ ci noona danañ ko jàng waaye nag àgg ci mokkal ko lépp moom dafa mel ni africain yi ñoo ci gën a xër ba dafa mel ni ñi mokkal alxuraan fi mu ne nii ci Afrique boo ko seetee moo ëpp ñu ko mokkal ci yeneen continent yi ci des ci biir Afrique nag Sénégal ci seen bopp Sénégal ci boppam dafa gën a ràññi ko ci googu wàll ci jigéen kon loolu dafay tegtal ne alxuraan sénégalais yi dañoo am ak moom ak mbëggeel goo xam ne gi amutu ab léegi nag loo gis dafay yokku dafay évoluer
suñ maam yi ñoom dañ daan yóbbu xale ci sëriñ ne ko na mokkal wala nga delloo si ma yax yi wala lu demee noonu. waaw maanaam daal dañu bëgg daal mu mokkal alxuraan. ak nu mu ko mën a mokkale. kon loolu moo daan andi ay yenn coono yi yoo xam ne yi du am app ndax bàyyi bi nga xam ne moo la ko jox moom loolu jaral na ko dafay wax sax ne da nga koy jàppee comme sa doom. lépp loo xam ne da nga ko def loo sa doom def loo ko waaye itam lépp loo xam ne lii bëgg nga koo def ci sa doom ci ak mokk dafa am nu ñuy toppatooy xale pour moom léeg-léeg comme ni ko Alaaji waxee léegi exception la xawma lu tax ñu bëgg ko amplifier waaye exception la maanaam boo seetoon ñuy jàng alxuraan ñëpp Sénégal bu ñu dee million mën naa am téeméer wala sax lu ko yées ñoom la ñuy jéng ndax ñi nga xam ne ñooy jàngale te dañuy fexe ba ki ñuy jàngal bëgg liñ koy jàngal te nit ki bu bëggee liñ koy jàngal dootu daw day jàpp ne moom fa mu nekkoon lu jiitu muy daara ji mooy texee di daara ji mooy texee kon day xër ci toog ci daara ji ba liñ bëgg a def ci woon ñu def ko ci ba boobaa dootu ajo kuñ jéng parce que ki ñuy jéng mooy ki jéem a daw daara ji mais ki nga xam ne dafa bëgg daara ji nga xam daara ji moo ko gënal fa mu nekkoon kooku du ajo ñu koy jéng donc li ñu mën a def ba moytu lu mel nii mooy kiy jàngale dañ ko war a tàggat parce que ñu bëree bëri ci ñun dañuy jàng parce que seen baay doon jàngale seen maam doon jàngale ñoo am une mission historique bëgg ko wéyal waaye nag jànguñu ni ñuy jàngale te jàngale pédagogie la boo jàngalee dañuy jàng nag da nga mën a fexe ba ki ñëw ci sa loxo da lay bëgg ba nga xam ne li nga koy jàngale itam ni mu la bëggee noonu la koy bëggee bu boobaa daw du nekk ci xelam du ajoo koy jéng man maa ngi fàttaliku ki nga xam ne moo ma doon jàngal alxuraan ci Touba yàlla na ko yàlla sëñ Abdou Ndiaye àggoon na ci dafa mel ndax complicité bu amoon suñu diggante bi dem naa ba ci néegam laay fanaan donc vraiment amu woon xalaatu dem suñu kër sax xanaa damay dem rek ba mënut a ñàkk te pourtant suñu diggante ñaari kër yi ay 1 kilomètre la woon donc bu fekkee kiy jàngale dafa fexe ba ay méthode am di ànd ak jamono di évoluer dana àgg ci dana am nu muy jëflanteeg xale bi ba nga xam ne xale bi du xalaata daw te bu xalaata daw kenn ko jéng kenn ko dóor léegi xale bi nga xam ne moom sëñ El Hadj wax na waajur yi ñoo leen indi ci daara ji te indiwuñ leen ni tubaab di wax à l'origine pour ñu jàng si alxuraan mokkal ko mais dañ leen a indi parce que dañu tës seeni njaboot loolu bari na ci am na ci xale yi même bu fekkee ne xëy na du règle mais am na ci xale boobu nan la ñuy def ak moom ñooy les petits pourcentage boobu bi nga xam ne ci la ñooy ay jéng yeeg yooyu di amee exact parce que day doon ñoo xam ne dañoo bëggut a jàng alors période bi nga xam ne nag ci lañ leen di jéem a naxanteeg ñoom bañ bëgg liñ leen di jàngal dana jafe ñu moytu li tubaab période d'adaptation waaw ñu moytu utiliser méthode dure yooyu nga xam ne moom la ñuy tuddee jéng ak yu demee noonu cër bu ba ëpp ci cër yi. d'accord alors sëñ bi Diagne yaa ngi dégg sànq Oumar Kayre li mu doon wax parce que moom Diagne la yendu tey daanaka ci jafe-jafe bi nga xam ne moom moo dugg ci mbir mi te xëy na jotewul dara nag ak la xew ak daara ji waaw loolu sëñ Moustapha li ko indi mooy bëgg ak defar xam nga bu baax moom saa yoo doxee jëm ca suñu borom dala cee dimbali waaye nag ci biir lu baax li nga nekk ci la ndimbal suñu borom da ci fekk waaye ci la lay natoo itam bi li amee
def nga xam ne da ko naqari na ko lool waaye amul benn pexe mu mën a jaar ba du jëng waaye loolu dañ koo xam ku wér a wér muy nit ku dëggu di nit ku baax di nit koo xam ne xamul lu dul alquran rekk ko ñor ci lay xëy di ci gont moom bañ na ko ba wax ci mbooloo sax mënu ko maanaam moom li mu xam mooy alquran jàng ak jàngale ak yar gone yi ak tarbiya leen bi yëf yi amee ak ni mu bettee maanaam bu ñu xalaatee suñ jëmbi suñu Xaadim Géey rek am na ci ñoo xam ne si rongoñ day wadd moo waral fitna di yomb ci ñoom waaye sax njaañ kenn violence li ñu leen xam mooy ak dal nitum njaañ maanaam fu mu nekk ci àdduna dañ koy naw ñuy faral di génn bu ñu demee liñ ñuy gën a jàppe ak di ñu gën a nawe Xaadim yore ay xale yi waa njaañ la wala ñu jóge ci yeneen gox nekk fa bari na ñoo xam ne ba ci dongo yi ki doon daw waaw ki doon daw Tuubaal dëkk waaw am na ci koo xam ne Tuubaal dëkk am na ci ñu bari ñoo xam ne Tuubaal la ñuy jóge bari na ñuy jóge Njaaréem bari na fu ne Sëñ Xaadim ñi ne ci daaraam ji mën naa ne la ñi ne ci bit ñi jóge ci bitti sax ñëw ci biir daara ji ñu ëpp koy waa njaañ waaw loolu yàlla may na ko d'accord kon nag bi li amee bari na ñu ci laxasu comme ni nga ko waxee waaye yooyu yëpp du ak jublu parce que soo gisee may insister di la ci laaj moo di ne semaine bii yàlla dafa def mbir mi lu baree bari topp naa ko ci bari na ci ay audio yu ma dégg yu jóge ci waa Njaañ ñu koy waxante seen biir réseau ma demoon ba jàpp ne mbir mi dootul mbiru Xaadim Géey ak mbiru daaraam jotewul dara ak coowul daara ji ñu ko bëgg a tuddee coow la beneen moo ci juddu boo xam ne xalifa bi xëy na loolu la comprendre ba tax mu woote tey mais ñu bari na Njaañ xam seen diggante ak Guet Ardo waaye xam itam li nga xam ne maanaam jigut Njaañ muy ay coow nga xam ne mosuñu ko dégg ci Njaañ ñooñu itam bi yëf yi amee metti na leen waaye li waral nga xam ne yëf yi dem ba débordé nga xam ne maanaam ñëpp seen yëg-yëg la ñuy doxe débordé moom jot na koo def waaw def na ko sax kenn amatul sago ci sa jëmm waaye nag teewut ñi nga xam ne ñooy kilifay dëkk bi saa su ne ñi ngi fekk mbooloo ma fa ñu ne di leen defal ak di leen wan ne yéen kat ci li leen xamee mooy ak dal bëgg nañ ngeen dal bay ci bari sax mën naa ne la comme li ngay dégg ci audio yooyu xeet yooyu bari na ñoo xam ne xëy na doon nañ ko xalaat dëkk te ñoom ñoo ko def ci internet bi ndax dañu am problème ak Serigne Khadim Gueye bi nga xam ne moo doon jàngal xale yi moo tax loolu moo tax may wax ne problème la boo xam ne dafa dañ ci dugal daara te xëy na am na dépassé na ko loolu moo taxoon ma bëggoon ci leeral boobu maa ngi la ci jaajëfal lu baax a baax. Serigne Khadim Gueye ku jàppanteeg moom it ci daara nga jàppanteeg moom ndax moom li ma la wax léegi rek moo ci nekk moom daara rek la xam kon ku mën a jàppanteeg moom it jéggiwul daara ndax moom ci daara la nekk exactement gépp ci daara la ko joxal kon yaakaar naa ku ko ca fekk jàppante ci ak moom yëf yi kon génnu dara lépp ci dara la lépp ci dara la alors mu mel ne état wu Sénégal quand même mbir mi am na rek ni nga ko waxee sànq mu jóg dem ca gendarme yi am lu leen yoon sant ñu def ko jàmbur nangam ak nangam. jërëjëf sëñ Moustapha bala may tàmbali ma masu sa waay parce que xaw na wax ko léegi waaw pour xamal ko ne ko rek ne ko état bàyyiwul kenn ndax beddiwul kenn li war a wax ma ne ministre daf nu sant ñu dem masu ji njaboot ko dafa ëmbaale lépp soo déggoon suñu waxtaan wala nga fekkoon suñu waxtaan ak sëñ Mor Diagne nga xam ne bàyyiwul kenn ndax ki yoon téye te ci lu bari ñun nu ko leerale ñu ne njuumte moo ko dal ndax moom sëñ Mor Diagne moom wax na ci
kàddoom ne ëpp na juróomi at ci ginnaaw mu leen di gaar ci ne leen moytandiku leen yenn def-def yi xale yi lu dëng-dëng am na yeneen pexe mais façon bii ngeen di bëgg ngay def ndax du benn rek la ma sa am mu ngi leen ci doon wax na leen ñu bàyyi ko firndeel na ko it doon fa demee xuma toogoon ci jataay loolu mais firndeel lu mel noonu comme njuumte am na moom nañu nangu ne njuumte la ndax moom mu kàllaf mbooloo taxaw mu wax lu mel noonu lu mel noonu nangul ko juru doom pour ne naa ko fitnaale noonu waaw kon c'est un accident mais li ma bëgg a wax ci wàllu état ni mu organisé woo dafa am ce qu'on appelle une politique publique boo xam ne nii dafa jóg ci saytu wàll ana boobu ndax état dafa am lu ko tënk mooy li xam ne nii mbootaay réew yi muy Nations Unies muy également dëkkandoo bi maanaam ci région parce que su ma ko mën tënk rek dama naa dafa am cadre national international moom lu fa ko tënk mooy CDE la convention des droits de l'enfant waaw ak yeneen convention yoo xam ne waa OIT ñoo ko tëral léegi naa baax waaw mu nekk loo xam ne muy màcc boo xam ne boo fekkee ne dem na ba signé ko dafay tënku ci li xam ne loolu la ñooy kii woon ndax dëgg la ratifié signé ratifié force wul ci kenn mais bu yàlla dogalee nga def ko pare woon nga ko pour suñu dëkk mais dañ ne loi yooyu dafa nekk loi yoo xam ne am solo waaw ñu jógee ci international ñu dem ci régional régional fii ñu bokk maanaam fi ñu bokk ni muy CEDEAO dafa am loo xam ne la charte africaine parce que 26 articles même non 54 articles yoo xam ne nii xale rek lu jëm ci xaar xel moo ko tax a jóg te Sénégal aussi bokkaan na ci mbootaay googu te ku ci ràññeeku la ci mbootaay gi parce que bari na ñoo xam sax ñu di nemmeeku suñu politique destinée à l'enfance dafa tolloon nag daaru daju suuf ndax l'état bi def muy ci wetu Guet Ardo wala ci dëkk am na benn dëkk yoo xam ne ñu nekk ci foofu ci Koki daaw ñu xawaay dem yóbbu na fa yoo xam ne ni ay ndimbal ci daara yi pour maanaam daara bu nekk Sénégal parce que Sénégal yëpp leen ëmb muy région boo dem am nay daara ba ci catu ba Chine ba tax na état bi lim nësër muy loo xam ne programme yoo xam ne daf ko jëmee ci lu saytu ak yàlla ak bi ñu jógee ci jamonoy kii julli gi dafa dénkaat ndawam yi na leen nan def tout pour saytu na xale yi nañ génn ci mbedd bi waaw ndax dafa nekkul lu rafet ñu koy gis mais est-ce que sëñ sëñ bi dafa wax sànq ne boote war na am kersawu nangam li ma koy tontoo rek mooy lenn état bi bàyyiwul kenn am na ay programme yoo xam ñu ngi ko tëral muy PAMOD kooku dafa naa suñu xaadim dama bàyyi un programme modernisation des daara am na fekk le comment dinañ ci ñëw moom programme boobu paquet muy loo xam ne nii ay jumtukaay yu tëral pour jublu ci loo xam ne mooy saafara gàkk-gàkk yi ak li xam ne moom la nit ñi di ñaawlu waaw dafa am lu Omar Kayre tudd sànq te su ma sañoon ñu leeral ko mooy un cadre juridique est-ce que tey am na un cadre juridique boo xam ne mooy organiser nu daara di doxee ci Sénégal comme ni mu amee un cadre juridique boo xam ne suñu lekkool tubaab yi xam nañ ni également ci neen anam lay toogee ña fay jàngalee ndax li indi njuumte bi mooy bu fekkee ne amoo pédagogie bu ko mate da ngay dem ba mujj nga xaw a jàng def loo xam ne ni du ko rëccu ndax xel fekkente ne xelam bariwul doon xel mi kiiwul wala baabu moo xam sax bañ
yàgg na moom kenn du ko wedd en Afrique wala surtout en Afrique Sénégal gi xam nañ ko docteur Khadim nee na sax depuis le 14e siècle depuis le 14e siècle kon xam mooy may maamaat yi ba tax na nun li sàkku rek moo di muy sëriñ daara yi ak maanaam communauté parce que ñun ñoo ngi nekk en relation permanente ak l'association des associations des écoles coraniques ku tudd sëñ Moustapha Lo dafa naa moo ko jiite ñi umpalewuñ ko kooku wax dëgg yàlla pexe yi nas fi mu ne jublu ci lii pour saafara ko ñi ngi ci waaw ndax préparé nañ cadre de concertation boo xam ne bàyyiwul kenn d'accord ndax boo gisee aussi mu am ay rëq-rëq daf ci am ay doxalin yoo xam ne nii dañoo dem ba seetaat ko xam ne am na fu mu sooxee te li ko sooxe mooy leen acteurs yëpp dañ ci war a bokk ndax loi de modernisation daara bi wax ni am nañu ko rafetlu am nañu ko bëgg mais am nañu xam ne duñ ko xamul mais buñ ko bañee duñ ko xamul d'accord table ronde bi ñu mës a def boo xam ne muy ambassade de France man maa fa teewaloon suñu ministère ba tax na leen fa jukki muy ay xalaat yoo xam ne ni dañoo soppi doxalin moom mii sëñ xam ne comme ne responsable xamal digg kii la war na ko umpale loolu te ga umpale woo ko de parce que ak leeral tuuti moo di ne état souvent bu duggee ci dara wutal ko cadre juridique bëgg ko organiser moom mooy wax nan lañ koy defee suñu école yi état bi mooy wax ne nii lañ koy defee ku ci bëgg a jàngale il faut nga am diplôme sàngam dem sàngam man cee jàngale il faut nga mel nii wala nga mel ne sëriñ daara bi xamul loolu tàmmul di liggéeyee noonu est-ce que tey àgg ci foo xam ne état wu Sénégal day ñëw naan nii la sëriñ El Hadj Ndiaye war a mel pour mën a nekk sëriñ daara jërëjëf sëñ bi sëñ si maa ngi jégalu sama kilifa gi neen dama ko xaw a xoos ñu ngi ci jégalu ci état du ñëw rek état du ñëw rek nit ñii la war a mel wax ne ki ciy jàngale nii la war a mel day am ay experts yoo xam ne fànn gi ñuy jëm ñoom ñoo ca xereñ ñoo ko xam ñoo ko dund ñoo ko jàng ñu sàkku ci ñoom ni leen nangam laa bëgg li ñu bëgg kat mooy ku ñu décriral ab jàngalekat nan la war a mel école nan la war a mel surface yi mu war a am yan la nan la war a aérien xale yi nan la ñu war a toogee yëpp day am ñoo xam ne wet bu nekk ci ñoom ci wet yooyu day am ku ci xereñ ku xam fànn googu ñu liggéeyloo ko ci kon bu ñu ñëwee ci daara waa daara lañ ci war a liggéeyloo bu ñëwee ci daara waa daara lañ ci war a liggéeyloo am na wet yoo xam ne am na ñu ci am ay xam-xam ay mottali lay doon waaye am na loo xam ne waa daara ñoo ko mën a xam boo gisee saa bu ne erreur yi di am mooy dañuy xam nga sànq mi ngi wax yu ñu bëgg ñu jaar fa loolu lu ko gën a doy waar amul ñun dañoo jëng moom suñu bopp am na loo xam ne bu ñu moomoon suñu bopp ci ay xalaat moom suñu bopp ci ay ngëm-ngëm moom suñu bopp ci ay culture tol noonu ak lu ki koy taxawee ci wet yooyu ñu ngi wax sànq pédagogie am na nañu bàyyi xel ne suñu xarit mi ngi wax lu am solo muy di lu ñuy wax ñun suñu daara yi mooy mot lente ci wàllu liggéey ci wàllu pédagogie du jagi nag lu ñu bari dañoo jàpp ne sëriñ daara bi day seet rek jàng daal ubbi daara sëriñ daara bi bu tollee sëriñ xarit mi xam ne damay bëgg a wax bu tollee ci li ñuy wax beqi nga xam ne mokkal na alxuraan mi ngi ci yoonu nag waaj a génn lañ koy booleel ab lim bu ndaw ci ay xaleel ci
daara ñuy Sëñ Xaadim tey ñu jël ko expérience bi nekk ci moom di doomi daara mu xamal ñu bu baax a baax a baax ba ñuñ ko ak ay ndolleen lay doon mais nag fekku fa widd fekkut ci doomi daara yi widd nañu bàyyi xel loolu la ñuy bàyyi xel lu jëm ci wàllu doxin wi ci jëflante bi ñu ngi koy wax sànq bépp programme bu état bi teg nañu bàyyi xel ne PAMOD lu mu programme d'appui nañu bàyyi xel ne wax na ko sànq ay ndimbal yu ñu daara jooja ay ndimbal programme ba léegi duñu gëm ne damaa jënd suukar jënd crédit ci téléphone fay courant def nangam pourcentage TVA 18% yi versé ci état bi damaa am àq ci ñu delloo si ko sama doom ni ma bëgg ñu yare ko déedéet droit la damay fay ay impôt duñ gëm ne droit lañ ameel xale boobu pour delloo si ko ci ndax constitution Sénégal moo ko wax constitution bi moo kawe mboolem tëralin loi yi Sénégal ca moo wax ne pays bi république laïque la ku ne ci ñoom am na sañ-sañu yar doomam na mu ko bëggee waaye nag état bi la war mu yar xale bi protéger ko ak wàllu wér-gu-yaram léegi moom la war léegi nag fa ka tànn lam tànn ko na mu ko tànne wala su ko caa fekk loolu du ay ndimbal du ay sarax du ay aide du appui déedéet du appui mais warteef la saa bu ñuy tër nag programme yi nu ñuy def ba dimbale daara ci nangam nu ñuy def ba dimbale daara ci nangam loolu xalaat yi mën naa baax waaye nag dafa am ay normes yu mu war am yu mat li nga wax sànq noonu laa laajoon bi ndax état bi bu bëggoon a def loolu comme ni mu def ci école yi lay def di contrôler kan moo war a doon jàngale fan la ñu war a def daara mais ci kaw mu liggéey mu jàppalante ak sëriñ daara yi maanaam mbooloo yu ndaw ñun rek liggéey bi décrire nañ daara nan la war a mel ñun dañu am règlement intérieur boo xam dañ naan daara nii lay mel bépp daara boo fekkul nii nu bâtiment yi war a taxawee ko daara ci lépp ci norme njàngale yi ki fay jàngale nan la war a mel fan la war a fekk téere bi nan la war a xame xale nan la war a sàmmonte ak ñoom almi nas atarbawi muy wàllu psychologie d'enfance nan la ko war a xame yooyu bëgg a teg sëriñ daara bi ne koo xam ne ignorant voilà ignorant demewul noonu non xamuñu dara loolu ñu jàppee boo gisee débat du damay wax ne lu bari mi ngi tane mais nit ki jàng tubaab ak ki jàng daara aw digg bi dox seen diggante ca ñu war koo mabbu mooy ñaar ñu ëpp ci doomi daara yi buñ jàkkaarloo ko jàng tubaab jàpp nañ ne moom pas-pasam baaxul maanaam daal daanaka du jullit waaw loolu baaxul d'accord mais ki jàng tubaab it bu jàkkaarloo dong daara bi day jàpp ne du nit dama ko faral di wax am na mbokk moo xam ne wax ak moom ba caag mu ne ma yow sa xel mi ni mu baaxee boo jàngoon mu ne boo jàngoon tubaab ma ne ko léegi bindal bu dee français bindal bu dee anglais bindal loo bind boo bindee ma tontu la mu bind français ba noppi ma wax ko li mu bind wëlbati page bi bindal ko ci arab jox ko mu ne dama ko jàng ma ne ko yaa jàngut man bind nga jox ma jàng yow nag li ma bind jox la ko jàngoo te jàngut aji ci ñoom nañu dellusiwaat ci waa daara waaye kii volonté wu damay wax ne boo xoolee xale bi ñu tabaxal fu muy jàngi fayal ko professeur warlul ko lépp muy grève di manifester yàq nga geesu waaw nga geesu nag ca pegg ba gis xale boo xam ne amul sax fu mu jàngi bindu subam bu révisé ji day daw ca ron pot lampe di yëre boppam volonté ba ko yóbbee loolu war nañoo xool lii lan la nekk ca conditions yi ab tëddam baaxul ab tëram baaxul di yalwaani def nangam conditions yu diir yooyee mu nekk ca waajur wu yëg ko moom mu yëg ko ci teewul ñu narganu ca war nañoo xam ne leelaan est-ce que di nga d'accord ak man ci lenn yow mi nga xam ne da ngay lire journaux yi di xool réseaux sociaux yi di gis li fi xew di nga d'accord ne ak affaire Khadim Gueye bi mel na ne réew mi ñaari groupe am na fi ñi nga xam ne dañoo mel comme yow ak docteur Khadim ak ñi toog fii dem daara xam daara dëkk ci àll ba ñi ci ëpp ci ñoom xam li ne ci daara ñoom li xew nii jaaxalu leen ak ñi nga xam ne dañu mel ne man mos ñu teg seen tànk ci daara ci ndakaaru gii lañ nekk di bindi tubaab di waxi tubaab ñoom bu ñu déggee lii dañ naan esclavagisme la est-ce que xam nga ne réew mi jamono yi fi colon yi nekk colonialiste yi dañoo jàmmaarloo woon ak daara pour détruire ko ci façon bu nekk mag ñi résister jàmmaarloo ak ñoom seen pas-pas ya ne fa tubaab bi li mu bëggoon
mooy tibbi gi des mooy ku mu nopp ci moom parce que colon français dafa doy waar moom day bëgg bu génnee ci réew may des fa maanaam daf lay formaté nga yor lépp nga yor ñooñu tubaab bi noppi ci ñoom nag noonu lañ mën a mel mais ñi nga xam ne ñoo résisté woon jàmmaarloo ak tubaab bi nag nga xam ne dañoo àggoon ci mag ñi pour contrecarrer tubaab bi dañoo àggoon ci ne képp ku yóbbu sa doom ci xam nañ fa ñu jëm ak ñoom parce que tubaab yi principe bi ñu amoon ci njàng moom tubaab nekkul xam-xam ba fii ñu toog di wax ak yow xam nga ne bu ñu demee ba nit kuy def bac ci mun dara mënu ko dara bac ci diplôme yi gën a kawe Sénégal mënoo dara boo ko yoree mënoo defal spécialisé wu ci dara loolu lu ko gën a doy waar mooy xam ne xam-xam jox xam-xam africain yi taxu leen woon a jóg pour jox leen seen culture jox leen seen bopp ñu nekk nag ci àdduna wu réseaux sociaux yaa ngi wax sànq ne pratique yi day évoluer forcément ni ñuy jàngale xale yi mënul bañ a prendre en compte est-ce que kon du baax sëriñ daara yi xam ne li nga xam ne ñi ngi koy jàngalee xale yi buñ bëggee di ko continuer nañ ko doon defee il y a 20 ans 30 ans peut-être même 100 ans dina leen indil jafe-jafe ndaxte forcément am na ci yoo xam ne dina dem ci réseaux sociaux yi bu ca demee état bi du mën du dul agir comme ni mu agiré ci Njaañ. waaw il faut ñu wax ne fédération bi nga xam ne moo ëmb daara yi am na ci waaw bitim réew lañ jàngee gis nañu évolution bi fa am ci wàllu njàngum alxuraan kon ñi ngi ciy pexe yoo xam ne bu sottee li ëpp ci jàngukaayu alxuraan yi dana doon jàngukaay yu yees te la koy yeesal ci ñoom lay jóge kon li ñu wax ci wàllu mbir mi ci effort état bi pour que li ciy génne doon loo xam ne ñëpp dañ ciy d'accord loolu moom mooy waxtaan wi mooy wax ji dëgg am na bëgg-bëgg bu rafet ci moderniser daara yi waaye nag lépp lu mu ciy xalaat da cee war a jiital ñi nga xam ne ñooy ndey mbi léegi ndax ñooñu xam nañu nan la ñuy moderniser daara donc il faut pas ñu xeeb leen il faut ñu déglu leen bu baax a baax ndax buñ ko defut tam la nga xam ne moom la ñuy togg ñoom bu ñëwee buñ ko yekkee waa daara yi duñ ko bëgg maanaam ñi nga xam ne ñoo jàpp ñoo war a jàngal xale yi ndax ñoo doon ñu jàngale buñ leen boolewut ci du ñuy xalaat pour moderniser daara yi du mën a sotti yaakaar naa ñu ngi leen ci boole te yaakaar naa ne tam bu pexe yi sottee incha allah li nga xam ne tey moo tax ñu coow li dana dem ba jóge bi dama wax léegi ne am na évolution bu bare bu mag ci wàllu njàngaleen yi pédagogie bi am na évolution xam nga léegi boo demee ci yenn réew yi arabe yi ñoom dañuy am école à option maanaam école primaire ak école primaire ñi nga xam ne dañoo bëgg seen doom mokkal alxuraan spécial yoo xam ni école à option lañ koy tuddee foofu la ñuy yóbbu seen doom ñi nga xam ne nag ñoom peut-être bëgg nañ seen doom jàng alxuraan waaye xeruñu ci muy àgg ci di ko mokkal ñu yóbbu seen doom ci école yi nga xam ne ci la ñëpp yóbbu seen doom xale bi nekk ci école à option boobu bis bu dee ba certificat d'étude dana mokkal alxuraan te mbooleem li nga xam ne moom la moroom yi jàng ci waaye li nga xam ne moom la ñu jàng ci matière scientifique aussi jàng na ko kon yaakaar naa ne boobu évolution fa la ñu war a jëm problème bi nag mooy état bi ba nii ñi mokkal alxuraan dëgg la ñi koy def dana leen jàppale waaye nag moom li nga xam ne mooy yitteem dëgg-dëgg du loolu waaw donc def ko muy devoir niveau yittewoo gi bu wuti na lool waaw puisque continuité la par rapport ak état bi fi nekkoon te ñun xam nañu histoire état booba fan la jaaroon ak njàngalem alxuraan donc ñi ngi jéem a encadrer njàngam alxuraan waaye li ñuy def yées na li nga xam ne moom la sëriñ daara yi bëgg alors mu des nag lenn man daal li may xaar ci état bi mooy mu def loxoom bu baax a baax ci wàllu jàppandal moderniser ci wàllu infrastructure yi ci wàllu équipement yi ci wàllu condition de vie yi mën na ko def d'autant plus que moom partenaire banque islamique de développement la
te ñëpp xam na ni banque islamique développement non seulement bëgg na njàngum l'islam naat ci Afrique mais da cee def loxoom donc état bi moo war a nag def tuuti concession ci googu wàll gannaaw moom mënut a intégrer totalement njàngum diine ci biir école publique itam mais ñi nga xam ne mooy école privée islamique yi vraiment mu yombalal leen seen liggéey ba nga xam ne phénomène négatif yi nga xam ne moom la ñuy génne di ko siiwal dafay disparaître complètement léegi sëriñ daara bi moo ci moom sëriñ daara bi bon sëriñ daara dañoo génn ci ay université islamique donc jàng nañu xam nañ ne ñuy jàngalee ñooñu ñooy majorité yi ñooy itam écoles yi nga xam ne ñoo gën a ràññu ko ci réew mi donc je crois que ñooñu déjà créé nañ xemmemteef ba ñu baree ci parents yi mën nañoo yóbbu seen doom que ñu leen di yóbbu foo xam ne fii peut-être danañ fekk condition de vie yu yellut mu des lenn mooy suñu mbokk mi jógee ci protection de l'enfant junj na ko Sénégal dafa am ñu mu séqal ay mbir ay partenaires au développement comme ni ñu koy waxee ak organisation internationale di signer ay convention mais si boo xasee signer convention nag il faut nga appliquer ko alors mais loolu lépp dafa aajo woo waxtaan ba nit ñi dégg ko parce que boo demee ci sëriñ daara yi li ñuy wax droit de l'enfant li nekk ci convention internationale relative au droit de l'enfant les sëriñ daara yi xamuñ ko donc il faut nga xamal leen ko bañ dégg ko ci waxtaan bu boobaa yi ci baree dañ ko bañ a respecter puisque respecter wax na ci suratu shura aya 49-50 yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuran wa inathan donc xale lu yàlla terale baayam la ay waajuram ku la teral nag da nga koy njukkal li nga koy njukkale mooy nga yar ko yar bu rafet protéger ko toppatoo ko ba mu tekki donc loolu du loo xam ne lii ab jullit bu dee jullit bu normal aajugul kenn ku koy docteur Khadim est-ce que du foofu la dichotomie nar a amee c'est-à-dire que ñun xam nañ ne ni nga xamee ne noonu la suñu sëriñ daara yi jàppe ne noonu lañ war a yaree xale yi yenn saa yi nga gis ci convention yi Sénégal di signé yoo ci xam ne boo ko bëggoon a appliquer ci daara yi du sotti parce que mënuñu koo nangu yenn saa yi ñu wax yenn droit ne xale bi da koo am yoo xam ne ni ma déggee waa ji di ko wax barki dem ci télé bi defee naa sama jugul Iran Ndaw la yenn droit yoo xam ne mënoo ko wax sëriñ daara mu koy dégg effectivement mais ñàkk a déggoo diggante sëriñ daara yi ak état bi yemut foofu rek bari na ay domaines yoo xam ne yi la fa état bi wax sëriñ daara day jàpp ne moom loolu bu ko appliqué woon day tëj daara ji rek bàyyi xale ñu dem di fecc ak a woy justement donc je crois que am na daal souplesse bu war a boo xam ne bii dafa war a am ci application bi moo boobu lañ doon wër voilà application les conventions internationales waaye aussi les sëriñ daara aussi dañuy jéem a war a jéem a jóg ñoom te évoluer pour ñu dajee ci digg bi waaw maanaam kenn ku ne def un pas en avant ñu dajee ci digg bi lenn lu am importance mooy ñuy sonn lool ci jàngal nit ñi alxuraan d'accord ñu bëree bëri jàng nañu alxuraan mais bu ñu jàngee alxuraan foofu lay jeex waaw duñ ko dégg te boo ko déggul doo ko mën a jikko mooy loolu wattu alxuraan mooy dañoo bëgg nga jàng ko mokkal ko mais aussi il faut nga dégg ko mais il faut nga jikkowoo ko mais bu ñuy jàng alxuraan ñëpp jikkoo woon alxuraan kon réew mi ci réew yi gën a am jàmm lay doon réew mi gën a am sécurité lay doon réew mi gën a naat lay doon loolu moo tax il faut ñu encourager leen bañ mën a def seen mission première mooy fexe ba nit ki mokkal alxuraan mais aussi li ci tegu mooy fexe ba nit ki dégg alxuraan mais li ci teguwaat mooy fexe ba nit ki jikkoo alxuraan boobaa Sénégal day doon pays boo xam ne bii ñëpp dañ koy ñee ci wàllu yëpp sëñ Sylla dafa mel ni yaa ngi doon wax ci nga li nga xam ne mooy modernisation boobu ak réticence ñu tuddee ko noonu bi nga xam ne moom la ci sëriñ daara yi di am parce que li sëñ El Hadj wax sànq lu xel mën a nangu la ñoom ñi nga xam ne ñoo wuutu état yor daara ba état ñëwul ndax loolu mu wax ci gëstu yi la ak nga xam ne moom duñu seggee jafe-jafe yi ñu waral ne am na ñoo xam ne ànduñu ci woon bàyyiwul kenn waaw même ñi xam ne sax nekkatuñ ci daara wala nekkatuñ seen daara te dégg mbir mu intéressé leen seen xaar ñu ngi koy taatal
ba tax na problématisation daara bi état bi fi ne fi ñu toll tey bay ba ma ne bu ma juumul y'a 64 daara moderne yoo xam ne pratiquement taxaw na te dañ ne pour égalité day ñu ànd ba ca war ndax souvent day am parce que boo gisee y a beaucoup de retard yoo xam ne gis-gis yi bokkul waaw waaw justement ku nekk sa na nga gisee mbir mi ak na nga koy doxee ak la ngay lànk sax doo xam lu tax nga lànk ko te état bi comme yàlla dogal na moom ñun ñëpp ay julli lañ ci ëpp bokk ay julli lañ te li xam ne ni moo war a jëriñ doomu aadama yi bu fekkee ne mi ngi ci yow nga xam ko donc muy sëriñ daara yi muy ñeneen ñi xam ne nii surtout li yàq mbir mi sax mooy Dakar sax daanaka moo gën a yàq mbir mi ndax ñun ñi génn di dem ci région yi di dem ci dëkk yi booba gis kuy jàng dëgg Alxuraan dama ci àll bi waaw njaañ ngee boo fa demee da nga yéemu parce que bari na barab yoo xam ne nii fooy jëm xale yaa ngi toog xale ba nekk ci àll ba xale bi nekk ci taax bi kiif ñoo war a bokk dara te Sénégal taxaw nañ ci loolu ba boog gouvernement bi ni mu taxawee nii ak suñu ministère bi programme yi xam ne ñu ngi ko projeté jëmee ko ci xale yi bu soobee yàlla bu ñu ko doxalee xëy na peut-être réeroo rek wala ñàkkoon a waxtaan nag moo ci la protection des droits des enfants ni mu tëddee boo ci jël rek boo jël rek programme la waaw programme bi xam ne nag programme enfance au niveau national actuellement ñu ngi ko dénk ñoo Baye Diouf waaw parce que ñu nar a basculer ci dem 2020 budget yooyu xam ne ñu ngi ko nar a tënk jëmale ko ci xale yi au moins danañ mën a xam ne fi nga koy dugal xam nañ ko te ndax fan leen ci si xaar mooy ëllëg lan leen jox fan ko dugal danañ ko war a taree ne lii nañ ko def lii lañ ci def lii lañ ci am comme ndam lii mooy jafe-jafe yi industrie donc fi mu ne nekkatul hasard waaw xëy na njuumte amoon na ci ginnaaw ci doxalin ñeneen ñi mais nag foog nga jàng ci njuumte pour mën a avancer donc rafetlu wax dëgg yàlla jotaay bi alors sëñ Djily Diagne li nga xam ne moo dal Serigne Khadim Gueye foofu la ca Njaañ xëy na su fekkoon ne réseaux sociaux yi nekkuñu fi mën naa bañ a am yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen nekk ci daara wala ngeen nekk ci environnement wu daara war ngeen di bàyyi xel également que ni pratique yenn yi day ñëw forcément ci place publique bi parce que téléphone bii nga yor moom moo koy waral et que loolu également il faut réseaux sociaux yi li ci mat a bàyyi xel mooy du ci dara waaye fépp la dafa daj kapp adduna maanaam lépp looy bëgg mu jàll mu siiw maanaam da nga koy def ci téléphone yi léegi nga gis moom mu dem fépp jamono moo fi toll c'est que nag information bii nga xam ne dafa am ci daara suñ daara jàpp nañ ne état reconnaître leen parce que fi ne ni loi yu bare xamuñu ko comme ni mu ko waxee nga xam ne maanaam bu dee ci wàllu pédagogie bi maanaam daara dafa nekk loo xam ne suñ daara bi jàng ba noppi ki jàng ci daara ba jóge fa bala faa jógee dana jàngal ay dong ban mokkal buñ mokkalee alxuraan mu doog faa jógee nag dem ber daaram waaye lii nga xam ne maanaam mooy li am ci wàllu réseaux sociaux yii maanaam dafa bett ñu bari comme ni ma la ko waxee ci njëlbeen waaye dafa am ñoo xam ne nag maanaam xëy na lii lu yàgg dañoo wax ay jullit lañ comme yow ak sëñ El Hadj lan moo tax ñu war a songu daara kon xam nga umpale ko waaw xam nga sëñ daara bi jàpp ne inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubassirul mu'minin maanaam alquran sëñ daara bi dafa gëm ne maanaam jullit bi sax la wax waaye sëñ daara bi li tax mu volontaire di jàngale alquran moom dafa xam ne maanaam pour nit ñi jub ak mën a teg ci aw yoon seen ko roox dund comme ni ko sëñ El Hadj waxe
nga xam ne maanaam lépp loo xam ne looy bëgg ci doomu adama bi la mi ngi ci alxuraan ñoom loolu lañ jàpp moo tax ñu sonn ci alxuraan ba maanaam lépp loo xam ne lu mu laaj la ñu di ko def waaye bari na yoo xam ne ñi ngi koy def surtout wàllu jéng bi nga xam ne moo indi coow lépp maanaam amuñu yeneen pexe yoo xam ne maanaam man dimbali na leen ko wala ñoom it donte am nañu ay xalaat mata bàyyi xel mooy dëkk bee di Njaañ ñi ngi ko fondé ci 1682 te sëñ Njaañ Njaga Fatim mi ko sanc ñetti téeméeri kaamil ak fukk ak ñett ci la ko sance kon Njaañ moom dëkku jàngale alxuraan rek lañ xam man Louga laa dëkk waaye mosuma xam loolu ci bu ñu waxee ci wàllu droit de l'homme rek man ci sukkandiku xam ne loolu moom même journaliste yi nga xam ne dañuy def information amuñu benn droit di génne ay image yu xale amuñu ci benn loolu du loo xam ne loolu defe naa ne procureur war na ci seet nag waaw war nañ ci bàyyi xel parce que bokk na ci li gën a naqari waa Njaañ ndax maanaam dañuy faral di gis sax sàcc bi ci seen télé bu sàccee dañ koy teg ci miir dañ koy teg ci miir kanam bi sax dañ koy nëbbu far ngir bañ ñu xàmme ko ana kon gone gi nga xam ne maanaam dafa nekk ci adduna ñett am juróomi at juróom benn matalagul sax 15 ans mu nekk loo xam ne maanaam moom bu màggee kenn xamul maanaam moom da koy traumatisé loolu dafa nekkul loo xam ne lu rafet la waaw bokk na ci li indi am mais war nañu bàyyi xel ci loolu parce que gone gi maanaam dafa am àq ak yelef ci bu ëllëgee bu màggee maanaam war nañoo saytu ak dundam bu ëllëgee te lii bokk na ci liy yàq imaasam d'accord kon nag ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax am na ci loo xam ne itam maanaam bokk na ci li leen naqari mooy maanaam bi nga xamee ne maanaam yëf yi am na maanaam kenn yëgu ko dañoo jékki-jékki rek dégg ñu ne dem na yóbbu nañ ko moom sëñ Xaadim waaw dañoo jékki-jékki rek dégg ñu ne dem na yóbbu nañ ko te am na loo xam ne maanaam war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax ñun ñëpp comme ni nga ko waxee ay jullit lañ mais est-ce que yaakaar nga ne état wu Sénégal amoon na choix c'est-à-dire que su ma ne état autorité judiciaire seen bopp est-ce que amoon nañu choix su fekkee ne ñoom yor nañu loi yoo xam ne dañuy tere lii ñu def ko xale te ñu gis ko ci internet bi mu commencé réew mi amuñu beneen pexe bu dul teg loxo ñi ko def en attendant ñu seet neneen effectivement man côté boobu waaw dama ci am compréhension waaw ndax mën naa li ñu wax léegi da koy firndeel maanaam gis nañu image bi mu nekk loo xam ne ci ku ko xamul lu ñàng lay doon waaye li ma wax léegi jaaxalut ñooñ dara waaye ñi nga xam ne maanaam xamuñu luy dara xamuñu nu daaray doxe buñ ko gisee faaw mu metti ci ñoom d'accord waaw loolu nag moo ko indi waaye nag du ak jublu goo xam ne maanaam dañ ko cee jublu woon toroxal gone gi wala maanaam comme ni ko presse bi interprété waxe ko waxin woo xam ne maanaam ay esclave ak ay maanaam affaire u jaam ak yooyu dafa ñaaw parce que maanaam nit ki as gor li nga xam ne niwut ci moom soo ko waxee rek maanaam mën nga xamoo fu mu ko yóbbu pour dalal ci sa xel sëñ ji li moo di ne ni ngeen ci waxee noonu ci biir rédaction yi mooy journalistes yi fi ñuy liggéeyee werante yu mag a mag moo ci am ci très souvent ñi ñuy wax ne miinuñu trop pratique daara ñoom ñoo ci taxawee noonu alors est-ce que quand même du danger sëñ El Hadj bu fekkee ne heure bu ñu yëkkatee wax jëm ci daara rek ñu ne waaw dañu bëgg a song daara dañu contre daara est-ce que finalement du danger parce que critiquer di wax ñi ci ëpp gisuma ci ku ci tudd Jean gisuma ko ci tudd Paul ay Moustapha ak Khadim ak ñeneen ñoom ñooy wax lu mel noonu te ñooñu également dama jàpp ne ay jullit lañ comme yow comme sëñ El Hadj comme keneen ak keneen. waaw jërëjëf ñi ngi sant bu baax a baax. ci débat bi ni muy tëddee wax yàlla ak njariñ yi nga xam ne mi ngi fi ruus. ci lépp rek dara wala ko lu may askan wi. ñu leen fi teewal. dëgg la ñu suñu Xaadim doon ñaan rek yàlla na lépp nekk njariñ. loolu nga wax li may njëkk a leeral mooy ne. benn sëriñ daara benn sëriñ daara.
sëriñ daara bëggul yalwaan loolu na leer ci bopp bi mboolem askan wi benn sëriñ daara bëggul jéng saa bu demee ñàkk pexe la benn sëriñ daara bëggul yalwaan saa bu ko dongam defee ñàkk pexe la loolu moom dama koy leeral ñu xam ne du kenn koo xam ne day jug rek ngir ne da ngay jéng da ngay jéng da ngay jéng suñ pour leeral ñi nga xam ne ñoom mooy borom xalaat yooyu war nañ la jege seen nga damaa waxoon sànq ci njëlbeenu wax ji sëñ Moustapha ak nit ki jullit bi dafa gëm ne doomam yàlla moo ko jox lu ay pexeem ñaari waajur yi gën a jege doom kenn ko ci jàppale yàlla ab kawar di gën a tuut amul moo ko bind na ko soob léegi nag dégale ci responsabilité l'islam ñi diine ji ñu gëm nag jàngal ñu doom jooju li war suñu diggante ak moom kooku nag bu gëmee ne dund ga ca kanam day am yuy nekk ci nit yoo xam ne il faut ñu dindi ko ci moom ba mu set pour dund yow mi xamut te nga ko comparé ak médecin bi nga xam ne dafa tiim biirum nit yóotu paaka di xotti yaa ngi wax exemple bu Serigne Sam Mbaye doon utiliser très souvent ne médecin bi day tiim biir xotti dañ la taxu jublu ko ci mais soxal taxuta mais am na jàngoro lu muy dindi dëgg la Serigne daara bi it saa bu àggee foofu dafa am lu muy dindi ci xale bi wala am lu muy def ci moom loolu nañ ci bàyyi xel kon ne loolu taxutoo nee nañ bala nga yeggale parenthèse nee nañ xale yi ñuy yalwaanloo wala ñuy jéng ak yénoonu bokk borom xam-xam yi dañuy xool ne nit koo xam ne tey rus na fu mu dafa rëy dafa nekk ci moom dafa bokk ci li koy dindi ndax xam nañ ko loolu ay noonu l'islam lañ dégg naa sax ku ne waaw wax leen ci seen góor jigéen yi wax ci seen faux billets yi te bàyyi daara ji waaw bien sûr xam nga li tax wuyu ma journaliste boo xam ne sawar na lool da koy feeñal day feeñ ci moom lii sa lan moo gën a ñaaw journaux yi nga xam ne dañ ko titré ak njaam ak njaam lañ jëfandikoo ci titre pratique esclavagiste lu gën a doy waar loolu amul journaliste boobu bu seen daara bi wax ak moom lu ñu wax ak moom lu loolu journaliste boobu jàpp ne xale bi maanaam dañuy traité xale bi ci façon boo xam ne baaxut ci moom dañ koy exploité comme ni ñu koy waxee dañ ko dégg da ngay dégg ñu naan ñi yalwaanloo xale yi dañuy exploité xale yi dañuy nangam te journaliste boobu di organiser wala organe bi mu nekk di organiser loo xam ne xale yu amul 13 ans 12 ans nekk ci ay ni ko waxee sponsor yoo xam ne annoncé xale ya lañ cee jot ci pourcentage lu néew la nañu moo tax yéen li ma tax xalaat li ma tax bee bari na parce que xale yiy fecc xale yi théâtre xale yi publicité maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy def loo xale ci âgé wul ci façon liggéey bañ koy liggéeyloo jaariwul ñu koy def loo kon nañ bu ñu am benn bët kese xool ci côté benn côté bi loolu lu mat a bàyyi xel loolu nag bu xasee am nag ñu gis na ñooñu dañuy gëmm ci loolu dañuy gumba ci loolu wala ñu cautionné loolu sax di ci ànd ca bu daara ne nangam ñu song ko dañuy jàpp ne kii noonu daara la dañu mën a jàpp mënu nga jàpp leen bu doon xalee ko ñor ba lépp luy laal ci xale mu wax ca moom doonte ko mën a def ak koo mën a doon mu wax ca lii jaaduwul nangam da ngay xam ne kii dafa gëm ne nangam ak nangam waaw boobaa waaye nag bu dee nag genn wet la ciy xool genn wàll la ciy xool ñenn la cay xoole waa de su mën a jàpp mooy ne wax dëgg loolu la dem d'accord alors sëñ Khadim boo xoolee mbirum Khadim Gueye mii damay wax keroog ne war nañ ko waa Njaañ war nañ koo sant ndax ne tax na seen dëkk bi génn dans l'anonymat parce que Njaañ ñu bari ñu dëkk Louga ñoo ko xamoon mais dama gis mu dem ba ci chaîne bu mel ne TV5 def ci journalam mbirum Njaañ moomu wax ne ay sëriñ daara la bu doon takk ay xale di leen yeew jàpp nañ ko jàpp seen i waajur jàpp keneen ak keneen ak keneen est-ce que du baax quand même sëriñ daara bi xam environnement bi mu nekk xam ne très souvent ni ko sëñ El Hadj waxee sànq que ni bari na ñu toog di xool bëgg fu ñu songee l'islam te le tubaab di wax boo leen joxee fenêtre de tir rek foofu la ñuy jaar ngir song
loolu dëgg la loolu dëgg la faaw rek ñu bàyyi xel ñun ñëpp. quel que soit suñu niveau de responsabilité. il faut ñu bàyyi xel ci ne àdduna si mi ngi ñuy surveiller. li mu wax léegi ne il faut ñu ubbi ñaari bët yëpp loolu lu am solo la. dëgg la am na ay aspects négatifs yoo xam ni marginaux yoo xam ne tuuti la. mais nag wërta nëbbu li nga xam ne moo fa nekk ci loo xam ne lii lu baax la. donc je crois que journalistes yi am nañu responsabilité wane lépp. te bañ a wane rek benn boor. wala genn wet. daara yi am nañu ay histoire de succès. yu bare. dinañu génne léeg-léeg ñoo xam ne ñii dañuy génne ci daara mokkal alxuraan dem ci école publique mujj nañ ñu nekk ay médecins. comme ni ko Oustaz Assane Diouf di defee wane ku mel ne ñu jaar ci daara nekk ay réussite ay médecins ay ingénieurs ay directeurs de société ay entrepreneurs. ay professeurs d'université ay journalistes. Walf Fadjri defe naa ne aajowul. ñuy nettali je crois que Oustaz Assane Diouf moo ci le meilleur exemple. waaw ñuy nettali lan la Sidy Lamine Niass ci boppam. mu nga justement pour dire que effectivement war nañu bàyyi xel parce que surveillance bi gën a am solo mooy surveillance yàlla. rafetal li muy def puisque al ihsan comme ni ko yonent bi waxee. kataballahu al ihsana ala kulli shay. lépp loo xam ne waaye da ko def rek. ko lu fi xew lu tuuti dañ koy amplifier génne ko ci bitim réew tawi ko surtout nag ñun yàlla daf noo nattoo ñu nekkoon ci loxoy français te français ñu bëgg ko ñu bañ ko ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a bañ l'islam carrément moo leer kay parce que tout le temps daanaka sax boo ubbee seen i presse li ngay dégg mooy jihadiste islamiste nangam maanaam niñ ci àgg fiñ ci àgg yeneen xeetu tubaab yi man gisuma ñu àgg ci. waaw defe naa kay mbirum njaaj mi moom bu dul woon lii mën nañoo dund ba dee te kenn du ko dégg ci télé tubaab te dégg naa ko ci. ku am affaire ak ñu mel noonu nag. dañ naan kuy tëru kuy teggee ci ay defe naa ne lañ koy wax ci wolof. donc dañoo war a gën a bàyyi xel ci noonu yi nga xam ne dañuy xaar rek ñu tarxiis tuuti pour ñu yëkkati àdduna si yëpp contre nous. waaw donc defe naa ne responsabilité bi le sens de responsabilité. dafa doon loo xam ne lii dafa war a nekk ci képp kuy yar. sakkantuma nag koo xam ne kii dafay yar bu jëm ci lislaam bu mën tënk daal dama ne ñiy jàngale alxuraan ñoom société bi yëpp la ñuy liggéeyal. donc société bi yëpp dañ leen ameel njukkal te société bi ñi ko gën a mën a représenté mooy état bi. donc état bi ak nit ñi ak sëriñ si surtout sëriñ si. war nañoo jàppale sëriñ daara yi. ba li ñuy liggéey ci xale yi doon loo xam ne liggéey bu rafet lay doon am benn taar am nay daara yoo xam ne man je suis sûr que boo fa demee na mu jekkee léegi ku fa yóbbu sa xale dina xalaat lu ne ba mu des di jéem a daw bañ di ko bëgg ñu defal promotion benn daar mais am na ci yuñ ci xam yoo xam ne yuñ ci xam yoo xam ne bu ma la ko tuddaloon fii wax dëgg yàlla voilà dans chaque région du Sénégal dans chaque grande ville du Sénégal am na daara joo xam ne ji gannaaw yàlla àgg na ci rafetaay ak jekk te liñ la tax ñu yóbbu la fa àggut donc yaakaar naa ne bu fekkoon ne jàpp nañ ci daara yi ba mu mel noona kon tey lii ñuy wax tey duñ ko sëñ Xaadim yow mi nga xam ne li tubaab di wax pratiquer nga ay intellectuel yu tubaab pratiquer ay arabisant est-ce que problème mu Sénégal affaire sëñ Xaadim Gueye bi wane waatu ko que ni intellectuel sénégalais moo am problème pour comprendre son environnement souvent dafay juger les événements comme ni ko tubaab bi di juger par exemple les intellectuels yi ci des ñoom dañuy enraciné wu ba nga xam ne dama doon jàng benn bis histoire biographie bu Ahmed Bello bu Nigéria le premier ministre du nord Nigéria xam nga kooku doomi sëriñ la mais dem na ba nekk premier ministre ñoom ci seen jamono bi leen tubaab yi jàngal dañ leen di jàngal àdduna mais dañuy nangu ñu jàng ci pegg bi
bari na ñu nekk tey Dakar nekk ay ministre mais bañ nekkee xale dañ doon jàng ci daara ji. donc bu fekkoon ne intellectuel yëpp jaaroon nañ foofu kon cassure bi am diggante intellectuel purement francophone nga xam ne moom lu français yi xalaat rek lay xalaat ak intellectuel boo xam ne bii musulman la kon cassure boobu du am. mais c'est pas trop tard de réparer puisque c'est possible. on a toujours demandé à ce que ñu dugal l'éducation religieuse à l'école mais c'est pas trop tard nañ ko def bu ñu ko defee danañ génne bientôt dinañ génne génération boo xam ne bii dafay nangu démbam du tedde mu dund tayam alors Serigne Djily Diagne dafa am lu ñu doon waxtaanee sànq moo di ne ni nga xam ne moom la takk der yi defee ak Serigne Khadim kàddu juge bi sax ki nga xam ne moo doon àtte mooy plutôt ay conseil ay xelal jëmale ko ci Serigne Khadim Gueye plutôt que di ko chargé comme niñ koy amee habitude def di ko chargé maanaam ñiy dem tribunal yëpp xam nañ li bëgg a wax est-ce que kon mënuñu rafetlu que ni autorités yi comprendre nañ sensibilité wu mbir moomu ba tax ñu traité ko niñ ko traité waaw ñoom dañ leen di sant ndax yëf yi gannaaw jéng dañ koy tere rek te ñoom ci loi bi la ñuy sukkandiku exactement ba buñ ko teree fuñ ko gis rek ñu def ci seen appliqué fa loi bi waaw kay ñu appliqué fa loi bi loolu nag moo dugg njaañ waaye ni mu nekkee njaañ mënoon na koo nekkee yeneen i dëkk parce que ba fii may wax ak yow actuellement am na yeneen i dëkk yu bari yu mag yoo xam ne ñu ngi fa jéng ay dong bari na waaw kon loolu nga xam ne maanaam xew na fa ca tribunal ba maanaam li fa am boo xoolee du sëriñ daara rek ñoo fa teewul waaye ay soppay alquran yu bëree bëri ñoo fa teewoon fii ne mënoon ni waa Njaañ lan mënoon ni waa Touba lan mënoon ni waa Njaar ñëpp fa teewoon waaw mboolem ñi ko dégg te naqar nañu fa waaw la fa xewoon nag ci wàllu sàkkaasa geeg yooyu am na ci yoo xam ne maanaam mënoon naa ñàkk ndax yooyu sax mënoon naa ñàkk nag waaye responsabilité autorités yi da ciy am parce que procès bu mel noonu da ngay jël takk der yu ko jar pour ñu sécuriser fi ñu koy defee parce que bi ñuy xew bi ñu ñoom xëy na yëf yi sëñ Moussa ni ma la ko waxee rek dafa bett ñëpp ñoom sax fooguñu woon ne leneen fa buñ ko foogoon xëy na ko woon daan fa indi takk der yu mat daan fa indi takk der yu mat parce que yëf yi bi atte bii doog a rot maanaam ba ñuy génn nekkoon ci ay takk der bëriwul woon après lañu indi renfort ñu ñëw waaye loolu yëpp ànd ak kilifa yi di leen wax ñu ànd ak bu dal ba ci sëñ Mouhamadan moom sëñ Murtada yaakaar naa ci ñi régler yëf yi ci la bokk ndax seen woon leneen ndax de fi ne porte yooyu ñuy wax sax dañ koo toj ak yooyu yàlla xam na ne du caagi ne ay sëñ daara yi dañuy ñëw wala soppay alxuraan yi ñoo fa teewoon ci atte ba dañoo ñëw pour jël ay xeer pour indi violence déedéet laa dégg bruit bi ma ñëw ci biir gis affaire yi ni mu demee te loolu it noonu la mu naqari parce que ñii dañoo def seen devoir rek parce que li amit noonu rek la waroon demee ñu sant ci yàlla bu baax a baax nag ndax ab natt moom ab jullit rek lay dal ndax sëñ Xaadim lii lépp comme li nga wax léegi li nga posé question léegi sëñ El Hadji li nga ko posé léegi ne ko maanaam est-ce que waruñu sant sëñ Xaadim ci image su Njaañ bi nga xam ne ñun dañoo am fierté loolu li tubaab di wax ironie waaw dafa yokk parce que fi nu jamee mooy alxuraan ci la nu fekk bu doon ci leneen na leneen loo xam ne xamuñu ko wala gëmuñu ko waaye dañoo gëm alxuraan di ci dund maanaam suñuy maam ne ci suñuy baay na ci ñu màgg ne ci alxuraan fas ko yéenee wëyal te mooy li nga xam ne jullit ñëpp ci leen war a nekk waaw jullit ñun nag yàlla moo nu tànnal alxuraan ñu war cee liggéey nekk ci njaañ itam am ci cër bu mag a mag a mag a mag bari na lu mu produire ci réew mi loo ay nit ñoo xam ne maanaam bu ñu xoolee ñi jagal société bi ñu jàngee njaañ ba jógee fa ñuy sant bu baax a baax suñ Mouhamadan suñ Murtada moom itam taxawaayam rafet na lool ca barab ba ndax lépp loo xam ne maanaam luñ bëggoon la fexe na ba lépp am
te lépp am na ci jàmm ñuy ñaanal sëñ Xaadim mi nga xam ne itam moom moo ne ci biir di ñaan suñu borom mu génne ko fa waaw la ko fa téye itam noo ngi ñaan verdict bi le 4 la waaw verdict bi le 4 la le 4 prochain soriwul waaw soriwul moom waaye li ci mën a xew rek ñoo ngi ñaan yàlla na ci yàlla bis ndox mu sedd waaye nag dañoo bëgg sëñ Xaadim mi nga xam ne maanaam moo war a jëf yëpp ñu bàyyi ko mu delluwaat ci njabootam delluwaat ci li mu waaw ak wayjur yi man loolu laa comprendre ba léegi wayjur yi lan moo tax ñu teg leen loxo ñoom ñu bari yëgunu ko wala bàyyiwuñ ko parce que sëñ Xaadim la ñuy tuddi ko tudd mais si waajuri xale yi ñu ngi ci kaso bi même ki fabriqué jëng bi ki fabriqué jëng yi mi ngi ci kaso bi xale yi waajuru xale lu leen di reproché dañu wax ne affaire bi ñoo ko d'accord dañu wax ne affaire bi complice la ñoo ko d'accord dañu wax ne affaire bi complice la parce que ku mel ne am na ci koo xam ne daf ne maanaam man maa jéngulu maa dem jéng sama doom ca tëgg ba mu tëggal ma weñ gi ci waajur yi waaw ma jéng ko andi ko kooku dawul responsabilité xam na ko li ngay wax ni lu jëral leeral la parce que maa ngi lire journaux yi maa ngi dégg rajo yi mais loolu déggaguma ko que ni waajur yi seen bopp am na ci koo xam ne moo wax ne sëñ Xaadim jéngul doomam moom moo dem fañ koy defaree mu defar jéng bi ne nañ ko jéng effectivement te lam ci jublu it mooy li suñu alaaj doon wax léegi jubluwu ci maanaam pour torturer xale bi parce que moo ko jur mënu ko torturer même sax na nga bàyyi li nga xamul mooy sëñ daara du jéng ku amul ndigal sëñ daara bu dul doy boppam su fa sama doom nekkee ñi ngi ko jéng te waxuma non sa doom bu tawee yaa koy delloo si ne nañ ma ko jéngal mais boo joxul autorisation jéng kenn du jéng sa kenn du ko jéng non sëñ daara du jël doomi jàmbur ak jéng noonu li muy def tey moom mooy bu tawee mu fexee nu mu ciy génne waajur wi nga xam daa bëgg jàng na gëm ne nag moom xale bi nu mu mën a def na jàngal fan moom mooy insisté ci jéng indi na nañ ko parce que loolu tax waajur yooyu noonu ñu def am solo parce que bari na waajur yoo xam ne bu doon ñooma dañuy daw seen responsabilité waajur yu bëree bëri lii am tey ñu bëree bëri lu ne mën dal ci daara gi danaan la seen mbir mi lay def dañu koy bàyyee seen mbir mi lay def même askan wi nii même ñi ngay jàngal seen doom ñenn ci waajur yi bu ñu la woodee naan la sëñ bi ñoo ngi leen di masawre seen mbir mi ñoo ngi ko def yow mi nga xam ne yow moom moo tax ngay jàngale ay doom la léegi léegi ni moom ci la bokk loolu problème seen ji li mu daane la maanaam lam ca jublu laa la bëgg wax muy moom waajur wi parce que moom jël na ay responsabilité am wax li nga xam ne moom moo ko def mu wax lu am solo ndaxte bu ko neexoon toog këram waaye lam ca jublu it wax na ko muy gis nga gone gi bi ñu ko jéngee ak bi yëf yi am 15 jours la 15 jours la te dafa dawoon daw bu yàgg xale bi dawoon na lu yàgg waaw te loolu ñiy bàyyi xel xale yi war nañoo xool ci loolu bu baax a baax a baax parce que gone goo xam ne mën na rëcc ci atum lëmm dawoon na lu yàgg kenn du xam am na ñoo xam ne dañuy daw ñaari at ñi di leen dugal ci réseaux sociaux yi ci internet di leen laaj di dugal ay numéro ba fi ñu toll nii am na ñoo xam ne mën nañ gisaguñ leen kenn xamul fu mu ne waaw loolu nag sëñ bi imaginer maanaam seen i wajur ci lañ leen ne sëñ daara bi ko yoroon yor responsabilité lu muy defee maanaam da koy defee jom waaye concentration mayu ko maanaam muy def yenn yi sax parce que ma ngay xalaat kooka ana ci lu mu ne kon nag ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax xam ne jéng ni ko sëñ El Hadj waxee neexut sëñ daara bi ko def yalwaan itam neexu leen waaye amuñu benn solution xëy na nag bu ñu jugee ci yii dinañu seet ay solution yoo xam ne ndax li ma la wax léegi rek sëñ daara yi am nañu xam-xam waaye nag liberté bi moo des sëñ Jili maa ngi lay sant bu baax ndax foofu nga daanale fi la ñuy jéem a tëjee suñu waxtaan muy solution nan la ñuy fajee parce que daara moom mënul ñàkk ci réew mi su ma déggee liñ fi wax yëpp moom ku xalaat ne da nga ko fi jëlee boo def nag yaa fi jógee alors il faut ñu xool exactement léegi nan la ñuy continuer di jàng alxuraan ci ni ko tubaab bi waxee les conditions les meilleures lan nga yaakaar ne tey moom la état wu Sénégal parce que wax na sànq ne njaañ la ñu gis parce que lan la direction bu mel ne bi ngeen jiite war a def tey pour que justement xale yi di jàng alxuraan ci les conditions les meilleures merci maa ngi sant bu baax loolu moom dana sawar tontu ndax ni ma waxoon sàng ma ne soppi doxalin mooy waral ñu mën a dem ca kanam te bàyyi bedduwuñ kenn ndax boo waxee fédération nationale des associations des écoles coraniques waxaale ligue ñii yëpp invité nañ leen parce que am na jotaay boo xam ñu ngi ko war a def le 6 xëy na peut-être boo jotul convocation dina ko doon ko def muy institut islamique
foofu la ñuy jukkee lu bari dellu ci ginnaaw ci problème mu modernisation des daara. ndax foofu naa ci insister pourquoi parce que état bi jumtukaay yi ci taxawee mooy dañoo bëgg tey bis ni ki tey wala ci kanam ndax tey dama wax maanaam pour lu gàtt que école mi nga xam ne muy daara yi képp koo xam ne daara yaa ngi ci yore daara nga taxawaay ba war a mat maanaam natt yoon doon wax ñu natt ko mu saytu ko moo xam ne say père maanaam ñi nga bokkal kii ñoo wax ni diw mi mën a jàngale daara ji xam ne moom la yore dafa am loo xam ne état bi daf koy warloo bëgg nañ tey jii fi mu ne xele fu muy nekk di jàng moo xam fa muy toog ba ci classe bi ndax boo gisee sax ñu defoon le comment dire le paquet mooy boo xam ne ci problème mu cycle yi ak en 3 parties de 3 à 5 comme 6 ans dañuy bàyyi sa doom mu nekk di jàng Alxuraan la wàcc su fa jógee beneen moitié muy de 5 à 7 ans pratiquement pour mu war a def boole tubaab ak Alxuraan su jógee foofu nag maanaam ba ñuy def ay CM2 loolu boobaa ñu beral ko spécialement am njàng xam ne nasaraan mu mën a def concours mën a kii avancé waaw li firndeel loolu rek moo di te li nga xam ne solution weesu lu may état bi day dolli loxoom pour simple raison que ñu ngi prévoir un fonds destiné à l'enfant waaw fonds boobu daanaka ba ñi ci mucc ñi ci ëppale mooy ña nekk dans l'enseignement formel waaw rawatu muy daara yi fu daara nekk ci Sénégal parce que ñëw fi ñu ne Dakaaru yow mooy 1000 daara wala 100 daara justement Serigne El Hadj mi ngi wax sànq ne nañu xool ak ñaari bët maanaam direction bi du xale yi ne ci daara rek moo ko tax a jóg day protéger xale yëpp te ñëpp xam nañ ne danaay dégg docteur Khadim Sylla di ko wax très souvent que ni ñëpp xam nañ ne Dakaaru gi am na ñu fi yor ay xale di leen yalwaanloo jotewul dara ak daara est-ce que direction bi dina gëstu ci loolu ba mën ko ci lañuy taxaw moo waral maanaam programme de retrait des enfants de la rue parce que boo seetloo vraiment ñi jàng nekkuñ ci mbedd mi ndax am na heure yoo xam ne nii boo gisee xale mu nekk di taxawaalu xamal ne bokkul ci daara loolu nag day yomb ñu naa buñ yëkkatee ne nañuy def benn ñu ne daara yi xale yi ñoom parce que lépp waa daara day nekk réponse boo xam ne dafa ko mais ñi ci nekk di ci jàngale te ñoo xam ne xam nañ taxawaayu nguur gi ñu ci bari xam nañ ne nguur gi taxaw leen jóg waaw waa di xeex daara wala di xeex l'islam wala leen parce que Moustapha laa tudd ma Jacob tudd ma mooy dem seet sëñ bi xam naa ko kon mënu maa wàññeeku di xeex diine mënut a nekk waaw li ci nekk mooy ñàkkoon a waxtaan wala ñàkk déggu wala ñàkk bokk ay xalaat ci loo xam ne ni moo war a jëmee réew kanam état bi daf ci taxaw ci loolu ça je le dis fii wax naa ko danaa ko waxaat ko état bi taxaw ni ci soppi le droit des enfants dafa nekk ci kuréelu yeneen parce que xale bu ne xale dafa traversé maanaam tous les départements tous les sectoriels bu dee waa santé ña nga ca njàngale ma ña nga ca bu dee également feneen ña nga fa ba tax na ñun ni sàkku en tant que direction en tant que ministère bi xam ne jabootam loolu lañ koy ñaanal en tout cas balay yàgg tey jii ci tënk lan moo war a nekk solution pour que lii xew nii bañ a amati. waaw jërëjëf ñoo ngi lay sant di sant suñu Moustapha maanaam solution day fii laa jëlee engagement ci turu Ligue des écoles professionnelles du Sénégal mooy buñ leen liggéeyloo ci xalaat ay ñu ñor doomi daara yu ñor buñ leen liggéeyloo ci xalaat ci loo xam ne jàpp nañu ne bu ñu ko defee dongo yi ñuy jëng ma dana saafaraw ligue bi moom pare na pour liggéey ci ni ñu liggéeyee woon ci yalwaan bi parce que na am njariñ nag liggéey bi na am njariñ dañoo liggéey document dem daje premier ministre mu teew ministre de la justice waaw ki nekkoon ancien ministre de la justice dati Ismaïla Madior non tukulóor bi kii wutu
Sidiki Kaba wala. non muy ki fi nekk léegi. Sidiki Kaba moo fi nekk ministre de la justice ministre de l'intérieur Abdoulaye Daouda Diallo. Abdoulaye Daouda Diallo mi ngi teew. booba ki yor xale yi ndaw soxna si dëkk Kaolack mi ngi teew. waaw sëñ Khadim Diop boobu mi ngi ci état bi mi ngi teew. jugee Sénégal pour tënk la tuuti. dañ ne woon nañ jàpp ñun ñëpp Sénégal gépp nañ jàpp ne nañ définir. nañ taxadit maanaam nañ. ñaar fukki at ci misaal dootuñ ko gis. ñu xaaj ko ñetti xaaj wala ñeenti xaaj ñu yañ d' accord kem leen d' accord. net ci misaal 5 ans yu njëkk yi ban pourcentage la ñuy xool. ñu ne war nañu am 40% wala 45% ci xale yi maanaam ñeel waan jóge fi. jóge ci ñu tegaat ñetti at wala ñeenti at ñu def noonu. dañ koo tëral lu leer. ci biir loolu nag ñu ne la ñuy njëkk a def moom mooy lieux publics yi nañ ko tere yalwaan. lieux tribunaux yeeg buntu hôtel yeeg. auberge yeeg tefes yeeg yu mel noonu. la nga tegee ñu ne nañ xalaat ban heure. la ñuy wax ne ñi nga xam ne fii yalwaan di fi jóge laax de. li mënut a ñàkk dong du ko yalwaan. nañ ne xale bi yalwaan suba nañ limité heure am. nañ ne ci misaal bu 8h30 9h. xale bi bu xëyee yalwaan yi. 8h30 9h. bu kenn nekk ci mbedd mi ba yalwaan añ jot. ñu ne yalwaan añ nañ ne ci misaal 13h ba 15h. xale bi ne wuti lu mu lekk. ndax état jox ko kenn jox ko ci mënut a ñàkk dund. ñu nañ ko wut. yalwaan reer noonu. kon wut nañ ay solution seen nga document de base boobu jox ko état bi premier ministre lañ ko jox. buñ jot léegi premier ministre ba léegi amut suivi bu dee xalaat yi rek loolu nag mën na suñu wét sukkandiku teg base bu leer nañ ngir loolu am kon nañu bàyyi xel ne ay solution mën na am kon ci loolu it ngir wut solution nañ bàyyi xel ne sëñ daara yi tëjuñu seen i bunt nekkul ñoo xam ne dañ naan rek ci lii la ñuy nar ganu déedéet ñun fu ñu toll dañuy jàpp ne nañ xool la programme yi ñu tëral ci modernisation des daara nañ bàyyi xel ne su mboolem programme yi curriculum bi ñu koy tëralal faw maanaam njàngum tubaab nangam daa am ci askan wi ñoo xam ne nag alxuraan kese lañ tànn dara rek tubaab du ci bokk bu ñuy tër na leen bàyyi xel ñi nga xam ne alxuraan kese ñoom maanaam si dara rek tubaab bokku ci alxuraan kese nañ leen bàyyi xel seen droit la seen am nañ seen sañ loolu état bi na ci bàyyi xel ñaareel ci dénkaane mooy bépp état Sénégal xaar am réew na jàngaat am réewam na jàngaat culture am réewam muy xas deru Sénégal kenn bëgg ko mais nag dafa am ay droits yu mu signé yoo xam ni par rapport ak réalité yi par rapport ak moyens yi nga xam ne ay askan moom lañ am te ku moom lay wax yalwaan mi fii nit kaa ngi ñàkk lu mu mënta ñàkk faaw mu koy yalwaan ñi nga xam ne état Sénégal day dem ci banee faneen sàkku ji ndimbal tàllal loxo ñu dimbali ko damay wax ne état bu yalwaan pour mu dindi doomi réewam ñu yalwaan dana jafe de il faut ñu bàyyi xel ci loolu li ci des ci wàllu jeexal nag ba léegi mooy ne sëñ protection d'enfant waaye sëñ Xaadim Njeey sëñ daara loon boo xam ne taxaw na taxawaay bu am solo liggéey bu am solo seen nga fee mu nekk seen nga dañuy wax léeg-léeg man sama daara sëñ Xaadim mi xëy ma xam na ko xale yi yelwaan ñu da ngay am ñoo xam dañ naan yéen waaye internat yi daara yëpp nii lañu war a mel déedéet daara internat yi lu néew la
lii dana mën a régler li ëpp ci problème yi li muy mujje mooy protection de l'enfant convention internationale relative aux droits de l'enfant da ngeen koy traduire ci wolof waaw da ngeen koy traduire ci wolof jox ko sëriñ daara bu nekk bu boobaa waaye buñ ko xamoon duñ ko def. jërëjëf Serigne Khadim Mbacké docteur maa ngi lay gërëm bu baax a baax di gërëm Serigne El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi nekkaloon fi kon Ligue des écoles coraniques di la gërëm bu baax Serigne Moustapha Sylla nekk ci direction de la protection et de la promotion de l'enfant noonu la ñuy gërëm tamit suñu mbokk mi de jóge ba ca Njaañ muy Serigne Djili Diagne moom doom la ci xalifu ci imam mu Njaañ moom it xam bu baax mbir mi nga xam ne moom moo xew foofu defe naa ne indi na ci ay leeral yu bare bari yoo xam ne dina tax nit ñi nga xam ne ñoo doon seetaan tey diine ak jamono ci Walf TV xam bu baax la nga xam ne moom moo fa xew foofule ca Njaañ mbokk yi noonu lañ leen di gërëmee yéen ñi nga xam ne yéen a doon ànd ak ñun ba 21h jotee ba léegi di gërëm Cheikh Tidiane Diop ñoom Amdi Moustapha ak Cheikh Tidiane Ndiaye ak Serigne Alioune Kayte ñi nga xam ne ñoo ne ci régie bi noonu lañu gërëm bu baax Oustaz Assane Diouf mi nga xam ne ay bés bu nekk moom mooy coordonné émission bi lee bañ mën ci ànd ak yéen mbokk yi